donne bien yok masa ma chance baby la mon coeur ce mot que ma donne mine de la joie yok masa ma chance baby la mon coeur ñaan ñu taccul mako bu baax damay bëgg artiste yi di dajé fi nga xamné mo modi ci plateau bi di nuyu bu baaxa baaxa baax Mbaye Fay mu togo kun bis mësu leen dajé ci plateau non c'est la première fois c'est la première fois xam nga damay bëgg artiste yi di dajé artiste yi di bok nday di bok bay di waxtaan di safonté no gisé Mbaye Fay lu mu sañsé waaw ah rafet na xam nga tonton nak mom sansé nak affaire am la ndax nan la waaw dañu jidd fekk ko mo meuna sansé ma sha Allah waaw donc bleu blanc bi rafet na deug la donc ma ngi koy nuyu bu baax diko ziaré ci bis bi prochain projet imminent fan lañuy xaar ki nga xamné mo modi queen bis waaw 14 15 août deux dates à Montréal encore 14 et 15 août Montréal waaw mais tan yi ba do fi doñu indil mari canadien queen bis yangi canada rek mami mi ngi canada yangi canada mbay ni doñu indil un jeune canadien on ne sait jamais ça dépend yalla dal mo xam nenañ ñep tak nañ ko ci aras kon nan nangou rek lu ñew rek ñu nangou bu ñewé rek muy lool en tout cas de tout cœur avec vous bon courage pour le reste le public vous a choisi de vous applaudir de vous encourager nous sommes de tout cœur avec vous et puis nous attendons encore la suite et bon courage pour le reste merci après lolou dinañ dem japon chine corée japon chine corée gaay xaar ñu tonton mbay nak musuma tassé mom deug la mais nak damay nuyu tata mam jaay deug la diku baax mom mang ko xamé bercy bercy deug la mais mu nek tata bu oyof ndaysan daf ma nan queen bees mak yow ñoo bokk groupe 18 ans la am boy dem yobale ma ndaysan donc tata mang lay nuyu bu baax jerejeuf merci beaucoup merci beaucoup merci tonton merci jox ko micro bi merci tata mam jaay koku duma ko bokk ak ken fa diallo cheri ismaïla lo koku duma ko bokk ak ken ndaysan ñooñu samay seddo lañu di nuyu bu baaxa baax Aladji Mbaye Dieye Fay diko nuyu te diko ziar mbay ma ngi lay nuyu Boubacar Fay na la mbay yaangi ci jamm alhamdoulillah mais mbay bleu bi baax la waaw la mer est bleue deug la le ciel est bleu ndaysan kon nak ñu bleu waaw tacc leen lolu way hein mbay en harmonie mbay en action
mbay setan lañu légui le super étoile kérok le 13 juin fofu ci 6S lolou forna de gis nga image c'était magnifique hein ma ngi tok diko setan bu baax diko enjoy xam nga lék ci kaw scène bi waaw yeen du ngeen am temps gis lolou merci beaucoup hein do meuna xam do xam li ngay def deug la mais bokay setan ngay xam ni nak ligéy bu djéggi dayo la deug la c'était en harmonie ensemble bu rafet bo xamni da ngeen and da ngeen am harmonie malgré ñi nga xamni ño ci doleku rajouter ci l'harmonie reste c'est que des professionnels le super étoile ça c'est vrai Boubacar xamana le super étoile est composé d'une seule et même famille et plus de 30 ans de carrière d'où un an de carrière ou le deux donc famille bu mag la super étoile et de passage buma ziaré Sénégal yépp ziar kërou diiné ziar Serigne Babacar Sy ziar Mam Cheikh Amadou Bamba ziar Mam Baylay Cheikh Al Islam Cheikh Omar Fouti Tall Ndiassane et donc damay ziaré nak ki ñank réew mi té ñaanal ko jam muy suñu président ziar opposition bi té xamni Sénégal ben gal rek la bu ko kenn wengal ku ko wengal yalla nga weng parce que rew mi rek lu am notre pays de la terre nga ziar nak sama xarit suma jimo suma domou ndey nga xamni deg na ministre mu Youssou Ndour ak super étoile yeb di len ziar di ziar TFM ndiaga mamadou biran buba di la ziar yow di ziar ñep tay wax Sénégal yalla na fi jam rek sax amin parce que rew mu am mana lañu am deug la Mbaye hormis le super étoile dañu la xam ci ben carrière solo bo xamni yakul dara ci sa digënté ak super étoile ñu gis li nga and ci ak 5-5 rythme yag ñoo bégal depuis ëpp kay ba tay ba ñu ëppo ba légui dañu am peex fi mu né namatuñu dara ba ñu ëppo ba légui sa yu indé dara rek danaka Sénégal dañ ci andando ak yow mu nekk lo xamné lu légendaire la pour ñun luy am ndam la pour ñun lo génné rek Sénégal nekk ci tay ji gi ba nga génné ëpp kay ñeneen ñi nga xamni ñom ñoo nekk ci yeneen orchestre dal di xol ni kat li mën na nekk mën nañu am suñu carrière té du yaq dara ci orchestre bi nga xamni mom lañu nekk ci la ciow ñëwé indi rimbax ci la papa ndjay gëwel ñëwé indi doomu mbott ndox ray ko ci la ñom bakan sek ñëwé ci la ñeneen ñëwé ñu gis ni da nga xal yoon wi nekk ndanan ci biir loolu ndax loolu yang koy continuer ba tay fo ci tollu ndax yaangi ñëw ak album jërëjëf Boubacar bala malay tontu damay ziar ñi taxaw taccu len sen bop way mbaye ngi len di ziar bu baakha baakha baax nga xamni tanu bayyi sen soxla yeb ndaysan dadi ne TFM mo len saf ndaysan rawati ne yow nak deug la mo sax ku ci taccu wat sa loxo ya nga gis ak sayidina mohammed sallallahu alaihi wasallam e Boubacar damay am contentement parce nak ñi ngi bëgg yag ci mbir mi ya na sax amin comme ni mala ko waxe sank yaqku ci dara deug la parce man nga nek ci ben groupe bu mag bu melni le super étoile ak Youssou Ndour parce mom da fay faral di wax ni nek ci groupe bi bolé ki yor seyefu bop day gëna deugëral yok dolem gëna deugëral et donc bima ñëwé ak lolu dal di wone ne kat man nay and ak super étoile waye téréwul di def carrière solo ndaysan ñëw ak uppukaay ñu upp ba feex deug la ma joggé fa bobu lañ feex batay bobu lañ feex batay ma la ko wax parce dafa naturel deug la ngelaw yalla ji deug la ngay upp rek muy feex deug la ñew ak ras deug la joge fa ñew ak blocage deug la fasiyene ñew ak album bu bes taccu len album bu bes bu Mbaye Diaye Faye way fi lañ ko waxe ci plateau spécial corité bi album bu bes bu Mbaye Diaye Faye lu mu nara nuru parce que upp kay bi bari won na ngelaw ras gi bol gi degon nañ ko ndax rasone nañ fi mu andando pecc mo xamni mu rir la gannaaw ras gi ñu daldi bloquer daldi débloquer daldi jël mbaxana yi sanni bi yon bo ñewé nak warna gëna mëna neex wa parce que xam nga d'habitude Mbaye Diaye Faye 4 ans ba 4 ans lay gënne album deug la ñi ma jégué sax dañ ma ñaax ne ma 4 ans ëpp na del def sax ñaari at way xam nga album lék lék wari mën nga ci dem 4 ans ñenti at muy doga jeex et cette fois-ci bo xolé paré na ko def na 4 ans ndaysan paré na album bi def na ñenti koor et yalla dafa def say may liggéey album
wéru koor lay tombel ndeysaan. Donc bi ñu fasiyene nag joxe 7 titres ci vacances yi dina xumb na nag am na pecc waaye dafa am thème. Dafa am thème parce que jot na mu ànd ak pecc waaye tamit di wax lu nit ñi mën a dégg. Dëgg la. Lu nit ñi mën a gis seen bopp. Dëgg la. Donc album bi am na pecc waaye wax ji dafa am solo. Dëgg la. Et bii di ñëw tout à l'heure. Ay textes yu riche. Ay waaw ay textes yu am maanaa yu riche. Dëgg la. Wax naa ak askan wi. Société bi. Wax ak nit ñi wax ak sunu bopp daal di nag delloo mbir mi nag yàlla sant sunu borom. Ndeysaan. Morso bii di ñëw da nga ciy sant yàlla. Parce que nag boo juddoo sunu borom di la tete ba nga am at yi nga am war nga ko sant nag. Waaw. Dëgg la. Donc noonu la noonu la tëddee. Dëgg la. Boubacar. Mbay bu ñu sant yàlla lépp ci la bokk mais Mbay dañ ñoo yàgg wan ay talent. Ñu gis ni ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa 5-5 lépp ci seen yaram aar la. Dëgg la. Riche bu génnee bii boor Baye Demba génn bee boor Alhaji Faye génn bee boor Djibi Diop génn bee boor Mbay Dieye macha allah génn bee boor une famille d' artistes des gens yoo xam ni des musique moo nekk ci seen yaram. Aar moo nekk ci seen yaram ñi fecc ñi tëgg ñi inspiration Baye Demba lu mu kebetu mu neex Mbay lu mu kebetu mu neex Youssou Ndour bu tëggee Mbay lu mu kebetu mu daal di àndandoog rythme bi toujours di tegu ci tempo bi dafa mel ni cette famille là c' est une famille carrément artistique. Dëgg la Boubacar xam nga sànq ne nga doomu mbott ndox rey ko. Mais attention ndox mu tàng da koy rey de ndox mu tàng du rey doomu mbott ah doomu mbott ndox rey ko. Da koy da koy moytu. Ah da koy moytu. Da koy moytu. Dëgg la. Xam nga doomu ñay bu ko ñaanal mu rey. Dëgg la. Rey na. Da nga koy ñaanal mu gudd fan. Dëgg la. Li nga wax li ma wax sànq ci Super Étoile moom laay wax ci famille 5-5 5-5 que des frères et cousins ak sunu ay doom waaye loolu yëpp dañ koy delloo maam 5-5 xam nga ñun ñooy bajjewal Ndakaaru. Dëgg la. Le Daour bu génnaan sunu maam rek la daan waxal. Dëgg la. Ne ko 5-5 kay maq suusal. Dëgg la. Ñun ñooy borom suuf seeg ndox mi. Dëgg la. Boubacar. Almadi gii. Ah. Lan demoon na. Lan demoon na de. Dëgg la. Ndax ñun ay lébu lañu. Dëgg la. Danu bokk si fukki penc yi ak ñaar. Dëgg la. Doon sëtu 5-5 moo tax de passage may ñaanal Baye 5-5. Dëgg la. Ak Yaay Daaro. Dëgg la. Ñu yàgg fi te wér. Dëgg la. Ndax ñun sunu métier Baye la ñu jël ba am ci teranga bi ñu yàlla jox yal na yàlla xeeb dolli. Amin. Et 5-5 nag ma leen di ziar di leen ñaanal naan leen félicitation et ñoom yàlla nañ fi yàgg parce que danu ma jiital. Ndeysaan. Et du ba may judd la meewu Yaay Boy gënoon a neex déedéet. Dëgg la. Waaye danu nongu rek li yàlla dogal. Dëgg la. Ëpp ma fa talent. Dëgg la. Waaye dan ma jiital ne ma demal ñun ñu topp sa ginnaaw. Donc famille chaîne la. Ku ñëw ak sa lonku. Dëgg la. Et ma naan leen félicitation. Dëgg la. Loolu mooy 5-5 Boubacar. Dëgg la. Balaa ngay dem sur scène dama gis loolu mosuñu ci wax Youssou Ndour tëggal la benn morso boo xam ni Mbay Dieye kese la ko tëggal. Ne morso bii dama koy tëggal Mbay Dieye. Mbay yow yaa moom morso bii ndax lu yàgg dëgg la. Dëgg la. Ne Mbay c' est mon ami. Dëgg la. Tëgg morso bu fort ñu nekk devant 20,000 personnes à Paris mu fent morso bi tëgg ko tëggal la ko rendre la ci hommage. Mu neex ma lool mu sedd sama xol lool. sumay def rajo ba daj ci morso bi su ma ko dugalee man sama bopp dafa am lu may yëg damay gis ni ànd bi sincère na. Damay gis ni ànd bi dëgër na damay gis ni jàppante bi am na te yàgg na te lu yàgg dëgg la. Dëgg la Boubacar bonne question question boobu dama ci am contentement di ci tontu ndax nag xam nga xarit dafa am solo di ànd ak nit ba ngeen di ndaw ba yàlla may leen at yi ngeen am ba ngeen dem ba gis seen i sët loolu di continuer et Youssou dafay suma xarit di sama doomu ndey ñu bokk benn at bu ñu judd muy le 1er octobre buy fêté anniversaire am may fêté sama anniversaire. Ndeysaan. Ci benn bés bi et li may yëg ci moom man rek maa ko xam sama xarit la lu mu am ma yéene ko ko lu mu am ren yàlla na am déwén lu ko ëpp. ndax nag xam nga booy ànd ak nit wala ku mu mën a doon
gis sunu borom diko teral dila teral bu jalo sante ko yalla te ñaanal ko parce que boko deful tu seras trop et très fatigué yalla ay def liko neex signé ma tay yalla day def liko neex signé ma tay signé ma tay li ci Boubacar Diallo ken mënu ko dindi est ce biko yalla ay créé tagu nañu dedet way wowo nak duguma reey ci man muy sama xarit te loloy continuer eh xamna fima tollu ci mom mom xamna fima tollu ci mom mom itam xamna fi mbay jey tollu ci mom et c'est un grand monsieur dafa départé zéro ba yexi fimu yexi tay da nga fekke lepp dama fekke lepp et nit ñu mel nonu ci Sénégal da nu jara té ku départé zéro ba am lu mu tek self-made man self-made man motax mom manan a standing ovation pour Youssou Ndour et ma bëgg ku ko tatchu wallahi yalna sa aljana leer way deug la digënté bi rafet na mais mbay yow bo génné bi Youssou Ndour ñeu génné leneen tek ko ci xana tourner day ñëwaat bercy day ñëwaat ak yeneen yu mel nonu yu safé nonu ah ban nan Youssou Ndour dootul wayat mbay jey fay dem mo ne won Youssou Ndour va encore chanter ñu ne ma bessi mani fort possible deug la yalla deugal samay wax deug la ah tourné jogu ñu ci musique rek la ñu am bayina waram deug la ci la mu don def ne ma mbay jey lengay laaj lengay yango dama bëgg nek nga nek le nouveau patron du Super Étoile deug la mané ko dina ko téy ba mu rafet boy ñëwaat ma joxaat lako dinañu wëndelu ci biir Sénégal dinañu wëndelu America dinañu wëndelu Europe mën na ne sax Asie te America gogu ma leen fay jitu parce que weekend bi inshallah dina dem États-Unis fu ñuy wax Atlanta ñom dafa am fête bu reuy bu ndan def tudé ko July 4 July 4 le 4 waaw mais mu tombé ak wéru koor ñu né ken doyu ñu ci kudul mbay jey fay tacc la lolu way tacc la lolu way ci ba waaw waaw mais ñi ko def di wa ajera ñoñu li tax sax man ma contenti pour def ko dañuy dimbali neew di doole yi luñu liggey lu mu doon ci ay millions wala milliards dañ koy jël ku am tolof tolof wala ku dem ba génn aduna ñu fayal la ci andi delo la ci réew jox la ci xaaliss bi et ñom donc manan len pare len I'm coming and it will be so beautiful this Friday Saturday Sunday mbay jey gonna be in Atlanta mang len di yegal len I'm a Mr. Hot Pepper you know I'm got a feeling you know and it will be so hot and I'm gonna kill you with my rhythms Atlanta if you ready mbay jey fay is ready I'm telling you Boubacar bala ngay dem Atlanta altine bi deg na ni fan yi da nga am lo xewle ci route des Almadi bi deg na amna affaire yu bess yo indi ci route des Almadi bi fi ci 5 fi xam nga yalla dafa dogal ma nek artiste bi ñeek song Almadi deg la bobu fi la ndem na bobu fi la ndem bari wul lamp papaye la commencé papaye night club watch duplex deg la watch fi Nirvana deug la wacc ke club bobu artiste yi ni nga xalat coach bi la won waaw coach bi coach bi waaw ndax mbalax bo dugg ci fi public mbalax dina fay 2500 deug la bo lek billet jouni pour ñew ma xoss jaar deug la et dama ñewat retour de mbay jey fay aux almadi fi ci 5 up manam moy 5 ci kaw 5 up ñu defagum ñaari soirée deug la altine bi mom moy bu ñettel bi lundi bi lundi ci goudi waaw o 5 up 5 up mbay jey fay ku ñëmé sa mbubu bi nga sol muy soir wala bazin wala gagnela wala til da dégal li mo xew dé rek na nga ñëw donc ma ngi invité ñëp dëgg la mais nak dama ko jox xalé tailleur yi ñom joxane ndaysan ñom khadim mbay ndaysan ñom modou gay ndaysan ak teug katu or yi mamour cham ñom mamour cham wala mañ sey ñom khadim dëgg la ñom ñep la bëgg nak comme ñoo ñëwal nit ñi bañu rafet ñom tamit ñu daal di daagu ñoo and ak seen gangor inshallah
du deug Boubacar ñu daal di and ak Mbaye Diaye Faye dem découvrir ensemble morceau bo xamni mësu ko jouer fen en exclusivité deug la fi rek lañ ko mësa déggé Mbaye Diaye Faye ci plateau spécial Corité fi nga xamni mom modi en direct sur la route des Almadi Baye Demba ñew na ki nga xamni mom modi Rich ñew na yegg si len Baye Demba ak Rich waw waye Boubacar waw Baye Demba bu joggé fi mok ñom Rich waw dafa am luñu tan tamal sénégalais ñi nga jëm ci casino ah casino mom mënu ñoo baña dem dana metti xam nga mënu ñoo baña ñew mënu ñoo baña dem ñu tamit tam nañu say ñu joggé fi Corité ak Tabaski ñew fekk si len fofu ci casino deug la kon casino légui légui lay don mu don soirée sénégalaise bo xamni toujours da fay metti bu metti lay don bu bari bu xanté deug la bo xamni ñeppay bëgg gis e dana metti dina metti badu jaxati italia deug la mor nañé comment stay devenir ci len acam yegal fofu nga xamni momodi ci borbalé may waxe tonton mak à la réalisation ni nga ko defé neexna route des almadi neexna Mbaye Diaye Faye ngi nonu Baye Demba ngi nonu koku nga xamni momodi riche ngi nonu kon na neex Aïcha tonton mak c'est maintenant bur yalla jere jifati bur yalla sante na mom lu la sante ñun di nan ka dol jere jif bur yalla Oui.
lolou neexna lol taccu len bay jey taccu len seng seng taccu len marish taccu len ma koku di bay demba mbay li forna ci ñun taccu len ko bu baaxa baax lu ngeen ko taccu rek doyul mbay li forna ci ñun mbay li morso talibé la dé morso talibé la waaw li morso talibé la way nga sang yi way nga talibé yi waaw xam nga sang yi ganna biñu santé yalla yonent bi ndaysan dama fi way baylay waaw bi nak ma way samay suñu ay serigne ndaysan serigne modou kara mbacké mom mo wax jerejeufé serigne touba no reuy ni kenn la serigne abdou karim mbacké no reuy ni mou serigne fallou ndaysan afia cheikh isa jenn ndaysan di sama serigne xarit ndaysan ma sante le len deug la seni serigne ndaysan deug la ku ne xam mbay jey fay talibé cheikh la deug la waye nak soxna mati mbacke mo jeul serigne ousmane si deug la mo jeul mam alhaji mali xam nga ay mbok lañu lepp ben la ndaysan et ci morceau bi dina ci sante serigne babacar si ci album bi ndaysan xam nga donc nak biñu sante yalla ne mom moy borom doole yalla rek am doole deug la ken amul doole kudul bur yalla deug la ci dolem la jeul rek chompal ñu ci tuti sax ñu def ni dañ am doole deug la fekk mom moy borom doole mom rek motax ku ci tacc sa loxo yalla la yalla doolel mais mbay album bi yep yu bes la mais xana ay ras ak yoy do ko bayyi war nga ko meuna remixer au goût de 2015 ay ras wala sax nga daal di indi lolu nga xamni mom modi upp kay war na am 2015 ndax fa nga doore won waro ko bayyi dedet ndax nak touti remix ken du faté fa nga doré fan la tokantélé wa deug la yoyou day ñëwaat remix ras ñëw remix ah chim ya ngi dégg waaw ñom sen bomb ak yoyou yépp waye dal lima la bëgg xamal moy album bi lundi dara duma téré ñëw 5 up lundi ndax bëgg na bu mardé ma netali ko ci radio bi ne len ki nga xamni mom modi mbay jey fay li la def 5 up mok wa 5 lata muy dem Atlanta Georgia content ci yow merci beaucoup content ci TFM content ci tata mam ndjay wa ajaratu mam ndjay waaw mom mokay ciep bu bax na deug la du deug deug la motax ko sa yay di aw rek tatchu sa loxo nak acha nak acha nekhna sama rak yi tok deug la makoy geureum waaw diko féliciter waaw bakan waaw mom bi mi jënd keur dakaru sama loxo la tek xaliss bi ndaysan donc lolu dafa reuy deug la yaangi deggé deug la e yalna loxo bi wer amin yalna bat bi wer amin boubacar mangi tago waaw han non amul tago ñongi dajé légui fofu nga xamni mom modi ci casino à tout à l'heure deug la à tout à l'heure mangi ñëw ci silène merci yalna jamm yag jere jeuf ci merci beaucoup koku nga xamni mom modi bakan sek man koy nuyus ma sek naka wa salum sek jere ma ci mbey waw naka wa salum ma ngi lay bigué rek mais sa verte bi baxna de mais gis na la li nga blanc mais verte bi ëpp na mais yow lay dolel mbay yañ ci jamm sante serigne touba bu yeen ma ngi am mbekté bu bax togondok yow ci plateau bi defon nañ ko daw fekke dewen am nañu pour baxantal dewen ati fekkel dewen wa bupsu avant may wax dara ma ngi nuy wa senegal ñepp rawatina kilifa diine yi wax deug yalla ñu ngi leni ñaanal fanu guddu ak wër ma ngi ñaanal sama yaay ndax mom rek la am yalla ko sunu borom may fanu guddu ak wër ak yaay ñepp donc di deweneti wa télé bi di xol nak sa suné ñu ngi gis liggéey bu rafet bi ngeen ni liggéey à travers TFM ndaysan parce que aduna bi tay ji ñepp fu sénégalais nek ñu ci bari namatu ñu Dakar ndax TFM kon yalla sen liggey yok ci barki sayidina mohammed sallallahu alaihi wasallam ci barki serigne salif ndaysan gis nga ñi taxaw fi yeb bayyi sen yité ñi ngi leen di gis fepp ci aduna bi bo demé états-unis ñi ngi leen di xol en direct bo demé europe ñi ngi leen di xol en direct fepp fo dem ñi ngi koy sétan ndax télévision future media liggey bobu ngay wax nonu mom lay firndel que ni télé bi dafa nek télé bo xamni sénégalais ñoko bëggal sen bop walay deug la li nga xamni mom lañuy laaj mu len koy jox la nga xamni mom lañu nam mu len koy togal walay deug ci équipe bi yépp ñu len ci ndokalé mais mbir ma ci jey mën nga ma wax jamono yi ci lan nga yëngatu fo né gis nañu yaangi accompagner pap diouf accompagner bu rafet ma bëc ci lool ci lan nga yëngatu fi nga tollu wa boups koku mom sama zimo la ndaysan sama frère la ndaysan te lu yag lu né deug la parce que aduna sunu mak sunu xarit mbay jey dako wax légui ñun duñu dara fi ko fi waxon légui do dara légui mu xex ak yow yalla rek fi né ndax ñun ay jaamu yalla rek lañ
ay talibé rek lañ donc ba nga xamné mom dafa nek nit bu deggu ndax relation bo xamné nek ëpp na 15 ans ta dara changé wu ci donc deug la donc may ñaan yalla mi nga xamné mom mo mën lepp lepp lo xamné nek ci suñu biir ñun génération bi nga xamné ñun ño fi né ci musique bi yalla na ñu suñu borom gëna jubolé amin yalla ñu suñu borom gëna rataxal and bi amin parce que aduna li rek fi ne xolal ñi fi taxaw ñep baye seen yité yi ndaysan ñi kenn amul seen fay deug la ñi yalla rek am seen fay te ñun lepp lu ñuy def rek muy neex rek ñi koy consommer deug su ko ñi consommer wul kenn du ko mëna déglu deug la donc kon yalla na leen suñu borom defal jamm donc malay wax nak fan yi ça fait 1 an ma ngi ci album bu am solo ndaysan bo xamne ma ngi koy liggéey Berlin may profito di remercier sama ben xarit bu nane Modou Kharagnlo ñom ya Fatou ñom Diagne ak soxnam donc ñu nek ci album bu am solo bo xamne nek ci inshallah ci katanu yalla su soté rek dara du ci mbalax nak dara du ci mbalax ben mbalax la ya 15 titres mais yo dañ la xamé mbalax te dara du ci mbalax bu nexé yalla nak dama ñaan yalla gennat benen mode bo xamne benen style bo xamne lay xaar fi nga genn fa ci dess waaw bu nexe yalla lol dal ta xamna ne ko dina la ko tegal inshallah nga deglu nga xam li malay wax bu sobe yalla inshallah 15 titres yo xamne pourquoi Berlin fofu la sa producteur nek waaw sama producteur won fofu la nekone ndaysan bon mais album bi man mako financer sama bop waaw entre fi may profito di remercier sama frère Ibundour donc vraiment amna projet bi lo xamne fi lañ ko démarrer Sénégal Prince Art studio ba li ki dess damay dem manam ça fait 1 mois ngi ni ma ngi won Berlin nek ci album bi donc tay ci suba la ma sunu borom indi wat donc may talal wa Sénégal ñepp mag ndaw ma ngi leni talal loxo ci projet bobu ñu ñaanal ma ci vraiment yalla defal ma ci ay xewal yu bari ci barki sayidina Mohammed sallallahu alaihi wasallam nga am lo xamni dañ ñukoy baxé ñuy xaar album bi kañ lañ ko mëna xaar wa album bi nak inshallah fin 2015 fin 2015 dugu 2016 inshallah damay xaar rek ñi ma wara wax samay producteur ne ma ay ca rek parce que ñun liñ mën rek moy teug liggéey ci texte bi xol affaire yi tek ko fiñ ko wara tek donc su fin 2015 bu neex yalla inshallah dinañ jema fexé gaay jot album bi te inshallah suñ ko deglo dinañ deg lu leen neex ndax man premier titre biñ ci ñëk wëy suñu borom lañ ko wëy yalla alhamdullilah donc inshallah rabbi motax neena len bakkan dina genn fenen fo xamna nek inshallah Boubacar dina nek nenen mais morceau bi nak dama koy may jigen ñi kon taccu len seen bokk mom jigen ñi jigenu Sénégal yépp la ko may ndaysan di ti jital suñu première dame Marème Faye Sall ñaxanaay lay tuddé ndey ji Sénégal dañoo wara am président yi fokk ñu ñuy am mané palais commencé na xéñ ci ray jek ñom sen palais jigen yeen do bëgg ñen ñu daal di fo rek mu neex ay palais ay parfum rek fa amone palais commencé na xéñ neex mané palais ay parfum rek fa amone légui palais commencé na xéñ neex amna ay and ci ray amna lepp bakkan sek wëlbeutakul xol ma demal ba ci live bi fofu arrière encore ba ci live bi c'est maintenant tonton Mac à la réalisation c'est parti Yeah.
bakkan sek xawna ma re bakkan taxawal ni damay bëgg artiste yi di dajé ci plateau bi bala ngay jox relé bi ki nga xamni mom modi Pape Ibrahim mais dama gis nga def ay pas de danse bizarre ay pas de danse yu graw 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 mais akama yéme nak han gona kawlak la nak gona kawlak la yéme motax man la ay pas de danse yu graw mais gona kawlak la nak mais fi nga genn ëpp la mais la ilaha illallah et puis xaw mo ni ndig li baxé na nonu mais Boubacar buguma yag ci bir waw ndax amna samay nawlé yu nek ci ginnaw deug la damay remercier sama grand Mbaye Diaye Faye ndaysan bala may wacc ndax ñooñu ay royu kay lañ deug la ñooñu xal nañ yoon bi ba paré ndaysan ki nak mom yalla yoon wi yemb rek leer ndax albumam ni rek la mëna démé dañu nek bir studio makoy teugal ndaysan mané ko album bi dina am ndam lool ndaysan ndax talibé gamu andalon ndaysan donc limakoy ñaanal rek moy yalla bu ko dara changer amin amin yalla bu mu change mind bi amin amin yalla yoon bi leer ci barki sayidina mohammed merci beaucoup ci len bakkan sek ci yiw geek bax gi way merci beaucoup Ibrahim ma ngi lay nuyu Boubacar ma ngi lay sante di la fay ma bayila nga balu wa senegal ah waaw alhamdulillah rabbil alamin ñu ngi sante yalla du jullu ci yenente bi di nuyu wa senegal yep di len bal ak di len balu ak di wax ni duggu nañ ci koor gi ci bismillahir rahmanir rahim gën ci alhamdulillah rabbil alamin di ñaan yalla may ñu fekke ay deewen yu bari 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 ñepp ñoo kep ko xamanteni am nga lula dal wala lo xamanteni ñi nga xam ñu ci hôpital yalla na len yalla safara amin ñi nga xamanteni ciabi mu ngi len fete ginaaw yalla gënal len ba ñi fekk seen njabot amin yalla defal ñu jamm ci senegal gi defal ko def ko fepp la ndaysan Ibrahim da nga gënné album atum 2014 mu nekk meilleur album de l'été dernier ma ngi fatale ko kérok bi nga ñëwé ci sen petit galet mu nekkon ambiance bo xamné xalé yi adopté ce album lu xalé yi adopté rek ma xamné da fay dem par force lu xalé yi di wayendo ma xamné da fay dem par force ça un succès fou et ça continue encore et aujourd'hui ya ngi teug en live lu bari ma gis ni kérok ya ngi don ñuy ubbi ben discothèque bu bess feulé ci côté fessumbe nekkon ñu dal di lay wo nga dal di ñew teug ko encore mu am succès temps yi défé na né affaire yi gën na jax mais en live wa en live machallah alhamdulillah yalla dimbali nañu moy li ngay wax ci xalé yi man xalé yi ñoy sama xarit ñom ñom la am machallah mais ñi nek europe doomu ay cior cioro saxu amna ay doom yo xamanteni ñom mambay ak ana machallah ma ngi leen di may délicace bi di gërëm ñëpp aussi di wax ni lool c'est pas évident mais sante yalla rek nga genn xalé yi bëgg la muy jigen ñi ke muy goor ñi sante yalla la bo lo xamanteni mom dama ci sante yalla bu baax mais album bi gannaaw sayidina mohammed bi nga xamni way nga ci jigen ñi dañ ci fess dang leen ci dolel ba sa way yi man fuma jëm boko tege fu mu meuna nek di xalé yi dañ koy wayendo jigen ñi dañ koy wayendo ñepp dañ koy wayendo comment ça se fait que on cœur ñepp xam morceau bi xam texte yi xam lepp wala c'est la simplicité de l'album qui fait ça non amo des fois xalé jigen ñom des fois da ko mom dañuy tromper gaay des fois mo do ñu min way bi ku ci am sa gal wa gis nga mo wax la tel yow nang ci tey te bañ ci sey jele ko xel ak nu mu meunti mel mo xam ko ñaawla wala bok mu don ko mais pape ba dafa melni affaire da la dal de dafa melni dafa melni nax nañ le lu bari non lu bari bala ngay nek nandite wa affaire bala ngay nek nandite mom dinañ la nax lu bari bari mais lolu mom ci aduna lañ ko fekk mais pape kon gañu me de Boubacar nak di nuyu wa rose umi ñom ñoma ñawal li ma sha Allah mu Youssou Thiam ak Chimère ak Lahat ñu ngi nek ci Medina mu nek ben complexe bu bes bo xamanteni ren tok nañu
aduna dedet kay te ñoo ñu inshallah fakk ma boole la ak ñom ñoo ñewoo ñoy wa rose ummi rose ummi amul ben problème jeexna contane na ummi ay rose lañu tay rose yi dañ leen di arroser jeexna tak rose ummi ñoo ngi leen di xaar amul ben problème Ibrahim lan nga nara dektal ñi nga xamne ñom ñoo di suñuy téléspectateurs en direct sur la route des almadi ban morceau nga choisir offrir leen ko wa muy fuma jëm rek fuma jëm mom xalé fuma jëm ngeen bëgg rek ñu fuma jëm ben waaw en cœur ayta bismillah kon nak Pape Ibrahim en direct sur cette antenne de la télévision Future Media allez-y justement le temps d'offrir ce titre à tous les téléspectateurs et puis à nos amis qui sont venus nous accompagner nous voir actuellement sur cette antenne de la télévision Future Media et je rappelle que nous sommes dans la rue sur l'avenue sur cette avenue assez spéciale qu'on appelle avenue GFM Ibrahim c'est maintenant man fuma jëm yeenit fu ngeen jëm ku ci am sa gel nang ci té Ibrahim, c'est maintenant.
magnifique, ce pape Birahim, exceptionnel ce Birahim. Merci en tout cas d'être passé sur ce plateau spécial que nous avons choisi de vous accorder, d'accorder à tous les artistes. Merci du fond du cœur. Merci Boubacar. Mangi geureum tamit aussi ñi nek fi ci plateau bi di ñi sétane. Bay sen nelaw yi, ñi bay lepp lu ñu japon di ñaanal suñu wajur yaay bay Yalla baye len fi ci jamm kilifa diina yi fi nek. Yalla len Yalla yokku sen fan. Dëkk bi gëna am jamm di nuyu wa TFM yëpp di nuyu samay ñi nga xamanteni ñom ñaar ligëyëndol muy wa Prince Art Yalla nañu Yalla defal jamm defal ñu xéewal fi ci Sénégal bi wa Rose Oumi nak na ngeen leen séti nak ñom ñoy def yu baax yi takku leen leen rafetna merci beaucoup Youssou Thiam rafetna ak chimère kenn di ñom merci beaucoup ñatamba salam alaykoum ma ngi lay nuyu alaykoum salam Boubacar ma ngi lay nuyu di nuyu téléspectateurs di nuyu ce charmant public ma ngi leen di nuyu nuyu leen seen bop bo wa sargal len di wax Diallo Djeri deweneti ziar ñaan xewal yu bari bir Senegal ñu bokk ko suñu wa kër également Yalla may ñu jamm ak salam Boubacar lo may nité ni lu xew xalé bu jigen bi sañ sañ dé han sañ sañ na tatchu len ko way est ce xam ngeen luma sañ sé man jaara du xam ngeen ko bu Boubacar mo def ciup bu jugé Paris Minata création waaw Fatima Ali da di ñew ni ma jox mako rek ma am numa def ak mom mam jaara la jay bazin ni Yvonne coiffure def ni ongle vira def ni khadi waaw lool rek la def Boubacar bu ndaw ñu fekk ci la xale bu jigen bi baxna de han bu la woré ni korité dewen du la fi fekk di nga am jëkkeur xombal la jugé deguma de xombal la korité dama bëgg nga deglu dank rek bama paré non degluma dama ni mané xombal la korité dewen du la fi fekk taccu len lolou ne len ko korité dewen dula fi fek no korité dewen damay and ak mom korité dewen damay ñew korité ci sa bir kër ñu nan kër ñaatam lañu jëm tay ah may tacc nak deggal lolou di jaagar jaagari waaw top ci ay tankam ngay sol ci suba di du bokk ak bi ngay sol ci ngor damay def na yow Boubacar bu dewené mam jaara ñaar la lay jox waaw waaw mam jaara de limi def yalla nako fi yalla bayyi man dal mënuma wax ci mom way Boubacar dama la dégg sank nga ni Adjusa day ñew dafa am lu muy présenter ma dugg ci bir Njagandour xam nga ko deug la daldi may jox ben jet privé rek ma daldi dem amo 4 amo 4 la dem daldi fay fekk ki nga xamanteni moy Adjusa niko comme talibi dafa xat bayil ñu dem delu ci wat kon dama bëgg ñu sétane élément bi ñu daldi delu ci wat légui légui ndax xam nga do annoncer nit ba paré te gisuloko bu ma ci bu la ci naré fekk man ma daldi doxantu ndank dem jëril lako andil lako neexna la neexna ma c'est maintenant Adjusa avec la complicité de Tonton Mac nous sommes en banlieue et c'est maintenant wa Sénégal ma ngi ni tok ak ki nga xamanteni monument la ko xamanteni ken dotu ko présenter ci musique sénégalaise ken dotu ko présenter également fi ci Sénégal un peu partout dans le monde représenter notre Sénégal on est fier d'être ici avec lui Boubacar Diallo tay ci bisu korité gi ma ngi lay nuy papa Ousa di la gërëm di la sant ma yag nañ trop ya li nga am la ken musu ko am ci télévision fi ñëw wa tay lo tax nak ma keuf la gis nga ni ma la fekke ci terrasse tay mom dag ma bété rek ma daal di nangu comme yow mëna la bañal dara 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 mais ñepp wax nañ ma leen non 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 bokku ko ci zone bay leen ñu dem man may sene la wa yaay sama bébé mu ngoy et puis da nga gentil da nga fidèle sa li yag na merci yag na yag na wa papa tay dañu ñëw set ci la bëggoon nga di la balu ak Sénégal ak lay sétane lan nga leen di wax ci supporter wa di sante rek di sante bu baax sante bu baax lay sante surtout banlieue bi balé diñ jamo yalla dawna sama yaram ndaysan sama mak al maktoum cheikh ahmed tidiane cheikh habib general de tidiane li mune yalla dal bu nangul jamo yalla senegal dotu ñam nangul ben jamo yalla ci aduna lolu c'est une chose bo xamné logique et raisonnable parce que man mi nek banlieue yep na ñi gaay kennel wu ki dawul nelo lolu vraiment banlieue lolu mën sik sik lolu neex na ma wax tak ñi ngi sante mu doon koor go xamné yalla nangul ñuko limay wax na koor gi na fi bayyi xewu ñum fi indi tam moy suñu gan ta ganal nañ ko mu dem bu mu yobal mu xewal yi ak iman yi ak tawhid yi fi bayyi yal nak fi bayyi yobal nak suñu safan koor gi dama nak boy dem gan gi boy ñibi comme yaay suñu gan yow luñu yalla boole nak nga nak yalla jéggul ñu boy dem nak yobal suñu salté bép mais bép xewal bi fi indi won nak fi bayyi nak ñu jaroñu sene jaroñu ci rew juddati ci ak aji ce bla baxna Comment va Adj? Oui, ça va bien, merci. Non, ah, d'ailleurs, c'est diam. Yeah, ben c'est diam. Alhamdulillah. Kon nak Adj, pas bi lañu ñëwoon tay gis nga bet ko. Waaw. Tay le bisu parité ñaan gi Yalla dal way neena xarit tammi dal lañu ñëw téral la. Mom mo wax lula en général dama koy to ñaan ko yow yaay Ousa sek légui 5 sek la lay santé Ousa tune. Ndax la sama mbayar.
ne non la mané ko père yaangi sama mayal légui yaay ousa sek donc duma def lu dul remercier la ñaatam encore ci ñew bi nga ñew fi di nuyu kep kuy sénégal ak fo meunti nek ci aduna bi di nuyu sama fans yi di len balu ak di balu ak wa sénégal yi di len wax dewonati comme ñoy koy falal di waxe sayu ma jaxlé mo bi ñi wax ndal ko bëgg télécharger man sayu itune télécharger ko fa morceau bi kon di wax ni vidéo bi gaay jot nañ ci très prochainement inshallah partie de tay gis ngeen gaay dinañ ko commencer sétane waye tay dañ fi ñew ngir ñett mbir muy doomu ndanan waye tam di wajil 3ème albumam waye tam comme nim ko waxe legi am ay sopemik fansam bis bu melni bisu qualité mu war leena balu ak kon damay ñew buñu passer balu ak yek ñom salam malek dal di ñew ci li nga xamanteni mom la indil wa sénégal ci bisu qualité bi muy dadi sa papa wax nako legi way wu daw yaram waaw comme nim ko waxe rek way la bo xamne ni duma def lu dul remercier ñi participer ci way bi ku ci deme ni sama ñom frère ñom no face ñom xumaane ñom tidiane ci bind paroli sama ñom frère ci melodie ak musique bi donc ma ngi remercier ñom Iris Ave ñom ma diké impresario ku ma ngi remercier ñepp ñi nga xamne japp nañu vraiment ci dadi bi ñom Seyda Maremchala tout le monde dal ñepp lay gëreum di len remercier di len wax ne voilà di yakarna ne moy bi dina len neex parce que niñu sonné won bala way bi di génné defna bu génné dina len neex ma joye momay def la sayu ma wité dal di ko gissa dati I love you sulanda me galera sama yo di ma xelal di moy tu pexeno del marañelo li bax ak li bon dati I love you bay bu sañom dom de rawi masam mani bay bu sañom dundu de son vrai nom Adjouza sur cette antenne de la télévision Future Media. Ça nous a énormément fait plaisir de voir Adjouza. C'est pas un état d'esprit que fait que Dadi Bi déjà ça cartonne sur toutes les chaînes de télévision et sur le net. Et sur le net également di wax ni dama ko fekke avec forme bu doy war parce que néna li nga xamanteni mom la dund ci koor gi néna ko noko dundé munu entre l'Europe et le Sénégal juste pour préparer l'album son 3ème album sur le marché. Donc actuellement préparé nako single bi moy Dadi ni ko xamé en anglais. Français papa bye en wolof mu rendre hommage papa néna dafa jël ci mom ay jikko yu bare donc Adjouza nek na ko xamanteni mi ngi liggéey ci walu musique bi paré wul bob ba légui néna vidéo bi également and na ci ak ay professionnels mais lu ci gëna bari mom moko bind wo len bañu ñew mu len ni ba paré bolé ci ay professionnels yo xamné dañu nek à l'étranger donc dafa bolé bob ba légui culture yo xamanteni ni Sénégal dañu war di xol ñi nga xamanteni ño nek waxuma sax ni luñuy def ba mais bor nañu am ouverture par rapport au monde xol li nga xamanteni lañuy def diko jël et je pense que Adjouza bok na ci artiste yi nga xamanteni dañ leen di war di encourager Boubacar may nuyu wa xombal bu baxa bax ndax fala julé donc ma nga fa jogué vers 18h pour ñeu à Dakar comme ning mako waxé won ñeu bay door war rek demal la amo 4 delu ci wat sante gërem ñi nga xamanteni ñi ngi ju doon sétane ta tous les téléspectateurs nous vous disons merci beaucoup dewenati inshallah yalla dina ñu fi baye ay yoon ñuy occuper fi nga xamanteni moy Almadi bagage yaangi ñew bari na machallah te félicitations lay wax à tout le groupe te fi yexé guñu fa donc à commencer par notre président le ministre Youssou Ndour et di mention spéciale may gërëm Ndiaga Ndour ndax kula sagal moy kula fekk ba sa bir dekk sagal la Boubacar donc dama koy gërëm diko sante bu baax di la féliciter ci li nga defalati wa xombol chaque année xam ngeen ni ñaatam ba day yëkëti lepp lu mu am Dakar yobbu fofu xombol yobbu ci jakk ji yobbu ci jakk yi yobbu ci papa yi yobbu ci yaay yi jox wa koñ ba ñong la ci ndokk la di la ci encourager di la ci féliciter bu baax contane nañ ci yow contane nañ ci sa taxaway contane nañu ci social bobu tamit ngay def merci beaucoup mais Minata création gañ na la mais mi ngi nek liberté 5 Minata dafa dama def ni dafa am luko dal sax ah defal na la tay bass bu baax Fatima li la def Fatima jogal taxaw ma jog taxaw def gañ na la rafet na torop xale bi jek na Boubacar ma ngi dem dawal gaaw xale bi jek na ma ngi am benen gan bo xamni mi ngi ñew mom tamit ben gan bo xamni il est assez spécial fait partie de nos invités de marque ce soir sur cette antenne de la télévision Future Media dans notre plateau sur notre plateau spécial Corité il est le leader de la génération consciente il nous vient de la banlieue il s'appelle Pape Diouf ma bëgg ñu tattu Pape Diouf bu baax bok ci ndanani wara tegg fi légui sur la route des Almadi fi ci Baramundi
alors war a teug ci baram mundi legui mu ne lata muy dem baram mundi day ñew safonté ak ñun andadok ñun ci plateau spécial korité bi ndax té xam nga ni fi ci baram mundi ndanana fi teug ay ndanan dong ñoo fi teug parce que espace la bo xamni day nu rok boîte de nuit yi nga xamni ñom ñoo nek ci Champs-Élysées du ku nek fay teug kon Pape Diouf moy yexi legui inshallah waye nak japp len ken yenen artiste ñi ngi ñew tay goudi gi da fay yag da fay xum sama xarit Ousain ndaysan sama xarit Ousain ngi ñew sama xarit Ousain mu ngi ñew Pape Diouf di xarit ci ñep mo ngi nonu Ousain Barigo leg mu yexi Pape ma ngi lay nuyu balna la yalla ñu yalla bolé ba salam aleikum Pape ambazem baxna deugene ti de ambazem baxna talal len ko loxoma xol way talal len ko loxoma xol Pape gaay nañ sama bazin baxna de merci jerejeuf mbayan ci jamm sante yalla bu baax Pape sama bazin baxna de kon ah mais ki day Pape Seck Touba Couture rek mo def li mi ngi lay bëgg ray xam nga neena ma été bi ren waw vert jaune la dedet kay waw donc ku solul vert jaune mom boko ci été ren bi sama time kon man dama njuy Pape Touba Couture non yow demo sax à côté yang ci au milieu Pape mba yang ci jamm sante yalla bu baax da nga wara teggi legui fi nga xamni mom modi fi ci baramundi legui mais gis nañu que ni li nga xamni mom modi da nga def grand bégué fi ci grand théâtre def grand bégué feulé ci Doc Pullman def grand bégué feulé ci Gambia on dirait que c'est un concept exceptionnel qui marche merveilleusement bien un peu partout à travers le monde Pape waaw d'abord bala may ñew ci lolu Boubacar ma ngi balu ak wa Sénégal di len bal ak di balu ak Sénégalais yi nga xamni ñing ci diaspora bi partout dans le monde dima bégué di bëggé suma fansi ndessane ndax tay bu leug leké alom rek nako gëreumé coy ginaaw bima santé yalla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sante samay wajur di gëreum sama serigne cheikh anta mbake borom daru salam ndessane ma ngi balu ak suma fansi yépp ndax man dama amel ñukul suma fansi ndax duñu noppalé ko ben yoon ñi ngi xex di xulo di japp bo batay bayiwuñu lolo waral grand bégué law fu nekk ci aduna bi donc grand bégué tay fumu tollu niveau bimu tollu fansi la delo na len ko njukkel ah kon fansi yene mom lolou tatch len lolou ci grand bégué muy law di dem fu nek ci aduna bi alors Pape ñu gis que ni sa album bi nga xamni mom nga mujjé génné album bi dafa am ay tube bu ci yëkëti tube la boné réew mi bayi len c'est d'actualité boné Seigne Bass Abdou Khadir ñëpp dal di tatch boné li nga xamni mom modi rakaju ñëpp juk rakaju faut woté rek ñëpp daal di wuyu on sent que c'est du boulot derrière c'est un concept derrière c'est beaucoup de travail derrière Pape ya ngi liggéey deug deug waaw liggéey rek moñu war ndax té bu féké né dafa am ñu nekk sa ginnaw yaakar la di la bégué sa suné war ngay ray sa bop ngir bañ leen té gatché té nak comme que musique la ñuy dundu mo nekk ci suñu dérèt dañu bayyi métier yépp tamu musique def ko industrie mu nekk suñu métier kon sa suné faw ñuy gor gorlu di ci def ay djégo yu am solo donc lolu aussi man koy remercier suma label muy Prince Art suma réalisateur Ibrahim Ndou suma chef d'orchestre Papis Konaté et toute la génération conchante liguey la bo xamné du Pape Diouf rek liguey bu ñu bo xamné dañ ko partager la liguey de groupe la et je pense que lolu mo andi tay résultat bi nga xamanteni am nañ ko ci album bi ñu génné muy album Rakaju et que chaque projet album bu ñuy def aussi non lañ koy liggéeyé dañuy somando dorando ngir bu génné fans yépp bék Pape fans yi bék nañu amna ndam amna beaucoup de succès mais vous sortez énormément du Sénégal vous voyagez beaucoup à travers le monde gis nañu après grand bégué bi defat nga benen tournée té yaangi wajalat benen tournée fan nga jëm ak tournée yoy yépp lan moko kan mo nek ci ginnaw waaw d'abord fim nek ni xam nga comme que tay lañu julli tay mom suma fi joge ma ngi bir baramundi non dañ lay fekk ci fofu faaw ngeen ñew ñi ngi manan sax ñi ngi may xaar suba yit ma ngi baramundi spécial ndewenel ndewenel li fala koy joxe ndaysan donc vendredi bi di ñew ma nga jëm jess fa yu bu ma fa joge samedi ma nga jëm sama dekk muy la banlieue ci ravin night ndax nam nañ ma trop deug la dimanche ma delu ci wat baramundi altine ma jël vol bi dem yegale tournée européenne bi le 1er août ma ngi Girona manam Espagne le 2 août ci katanu yalla ma ngi dem Istanbul Turquie
c'est la première fois ñu fay dem mais profito sax di wax suma fan si fa nek nan ko wajjal bu baakha baakha baax le 2 août en Turquie wa le 2 août en Turquie buñ fa joggé le 8 août ñi ngi jëm Bruxelles manam salle bodega fama wara dem salle bodega waaw fofu defé na né ñun ñaar ñoy and deug la ñoy and buñ fa joggé aussi le 9 ñi nga jëm Sardegna Sardegna nak amna fa ben xarit buñu wax Abdou Fall ndaysane mom lay fekki ndaysane buñu joggé Sardegna le 15 août inshallah ma ngi dem Brescia le 16 août ma delu Espagne donc non lay def yeggale tournée bi ba le 23 août ci katanu yalla ñu ñibbi ci nak pour wajal nak ah tabaski gi ak yenen ak yenen ak yenen ak yenen ak yenen papa damay deg ci wéyu beuy né da nga am ben projet bu mak bo xamni dafa jëm ci fi nga xamni mom modi benen espace bo xamni gannaaw grand théâtre ak gannaaw fofu nga xamni mom modi ay théâtre national Daniel Sorano ak ay Doc Pullman Paris ay Zénith Paris da nga am benen projet ci Sénégal bu mak waw xam nga ñun mom sa su nek rek dañi xalat di innover pour musique bi jëm kanam ndax yalla xewli mu andi ci aduna limi bari bari doomu adama ye ko taxo juk du malay te comme que musique moy sunu métier faw ñuy gorgorlu di def ay djégo sa suné donc ginnaw biñi woné sunu preuve grand théâtre de Dakar dem nañu France jouer Zénith dem nañu Pullman gaay nak né jotna ñu dem stade Demba Diop def concert bu mag may ko jeunesse bi Stade Demba Diop inshallah d'accord ngène pap diouf pap diouf stade Demba Diop d'accord ngène pap diouf stade Demba Diop ah gaay nenañu waw de waw bu sa public nango rek waw non mais xam nga aduna mom lima don wax rek bi may dem Zénith journaliste bi laaj mané pap ndax xam nga fi nga jëm mané ko dedet xawma ko mune ma mais fofu doyna war de mané ko yalla rek fi ne suma demone fekk fa ñetti nit dina jouer melni fess na delu donc du problème de public bi mais ambition la rek challenge la et je pense que ni tay sénégalais yi amna fo xamanteni tay amal nañ len njukkal njukkal bi moy musique bi warul down musique bi warul fay musique bi warul delu ginnaw tay buñu xolé ku melni suma mak Youssou à chaque fois mi ngi persévérer di xalat lan moy yaatal musique bi ak ñeneen ñu melni mom ñu nit ñu wara top sen ginnaw gor gorlu ngir bañ len tek gatché ngir ñom yaakar gogu ñu am ci ñun baña dañ lolo waral man ak suma label ñu ne nak jotna ci 2015 bi insha Allah rabbi ñu dem bir stade Demba Diop def fa concert rakaju bu maga maga mag bo xamne y aura beaucoup de surprises yo xamne insha Allah rabbi ci jebi ñamano bu yalla dogalé ñu am date bi ñu jox ñu stade bi parce que lool aussi c'est très important à révéler je pense que ni autorité yi ñing may déglu ma ngi leen di ñaan pour ma baña am ben difficulté pour stade Demba Diop ñu défal ñuko à l'abri ñu mëna ñëw spectacle biñ fa bëgga def bës bobu ñu def ko à notre portée pour ñu am ko nga xamanteni liñ ci xalat yépp ci ay mbir dinañ ko mëna réaliser inshallah inshallah papa wa baramundi ñing lay xaar comme ñi ngi woté di gawantu kon ñu bayila nga may téléspectateurs yi ak suñu xarit yi nga xamni ñoo ngi fone bobu batay di la xaar un joli spectacle et c'est maintenant jërëjëf di wax nak dewenati suma mag ndaysan Moussa Fagna waaw Sala Falimi ci biir Seydou Mathia aljana ñi may sétan di wax dewenati suma mag Pape Bocar Diouf ndaysan di wax dewenati sama mag Cheikh Amar ndaysan di wax dewenati sama mag Youssou Madji Guène ndaysan jërëjëf acha acha Pape Diouf ak génération consciente Pape Diouf en playback lata muy dem fofu nga xamni momodi ci baramundi c'est maintenant la musique et puis le temps de demander tout simplement à nos amis de la régie de coordonner justement Pape Diouf allez-y encore ce sera de l'autre côté c'est maintenant le leader de la génération consciente est en place c'est parti
dara lolu dal biru yalla loy yalla moy suñu barami Baba sunu borom day beureel Meur bu yalla samp mané suko daalé Gañu teylé Di jëna ca kaw dinaaw kaw lo mané Baraka ci suuf di dox suuf lo mané Lolu daal biru yalla loy Yalla moy suñu borom Du dañ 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 yalla ko def
Michel Sambay Nar ñetti doomi ben naaki wiile le waaw ñaan ba ñaan woon ñaan ba ñaan woon pour di ñaan ne sa mo le ñaan woon le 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 ñaan ba xul te muy deug ñaan te muy deug te muy deug bul di ñaané sanawlé ndaysan lé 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 la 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 ndaysan jërëjëf merci pap lolu rafetna ma ngi lay bayyi nga daw baara mundi deug nañu bu baaxa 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 baax deug na ci leen balé Allah yalla def jamm def xewal def sutura merci beaucoup merci pap rendez-vous légui baara mundi légui légui ñogi ñew baara mundi deureum ma ngi lay nuyu fayna la Diallo jeritu couleur arara sin bourgere tacciu len li tacciu len deureum bu baakha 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 Boubacar Diallo équipe Dakar na dor pa ñew na mala wax li mbayang ci jam émission bi mom yene ko mom deug la Diallo ak askan wep ndaysan dila balu ak nak ci balu ak yu ndek yi deug la ndax Diallo lepp yawa ño bokk ndax neena ñu yawa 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 Diallo jeri yawa ño bokk lepp fi ku fi jog ya ko yekati Diallo yawa ño bokk lepp way ni yawa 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 neele Diallo yawa fi ko fi yak ya ko yekati Diallo yawa donu ma ci jere def lolou la lay balo ak Diallo jeri ma ngi lay geureum mais sañ sa nga de Diallo def mamu bax and koko madame kan borom la parisienne ah te saw jatu yak ci dara def nga affaire parisienne Yassine Mbaye nak dal di ñew sama rak joju mbay ma su ndaysan dal di may defaral bamu bax ni ma demal rek waye nak ndu me setanuma borom sevey ndu me madame ñang deug la demal demal sevey yaangi non defara bam bax demal won Boubacar ak Fancy ñu contane ya ko xew wa li neexu neex na kay taccu len ma deug bu baxa baxa bax way xam nga yalla kenn du yaw xam nga golo bu jotul ci madde bi da nan ako forox billahi wallahi gis nga golo bu madde bi nekké nalé bu yégué yégg am benen golo bu jël madde bi da nan way madde bu forox bi way kenn du yaw Diallo ño bok lepp ci mbayañ ci jamm daal mang ci jamm julli ci Diallo ci jamm di balu ak ñepp di bal nañ di len wax ni nak dañu jëlon congé waaw waaw ci fecc meg way waaw waaw way entraîneur war na ba taxaw Dakar na dor pa personne na dor da sad na tanki solat na bayyi deug la dama ni senegal na ñepp wote dakar na dor pa ñu ñew gennel len yu bes tak mak sama jomi nday malako wax yalla kenn du yaw merci beaucoup yalla na le yalla defal jam ñu bokk deureum defal ko senegal ñu bokk deureum ci wër wi ñu genn di wëru jéggal ak yermandé jerejeuf di ñaanal ñepp di len wax ni deureum da sad na tanki lako ñepp ñaanal inshallah ñuy bekk rek di bekk merci beaucoup merci nday ma ngi lay nuyu ma ngi lay fay Boubacar mbay yaang ci jam wa mang ci jamm ah ndey contane na de dama la gëjë gis man yeen la wax de yeen la wax de mba xébu len li ngeen def mba xébu len li e ku ko xéb lak sa day mba xébo li taccu len ko way taccu len way taccu len way yeen xana neex suma ne xana neex ngeen ne ma ayyo xana neex ayyo yeen ku len di bégal Boubacar Diallo wala deureum e ci kaw ci kana wa nday ci lone nday koor gi yeb gisuma la san serigne touba rek nday fo newon Boubacar Diallo ma fi won dama am luma don lijeenti rek ci digi dekk bi dama nekkon dama am luma don def dal xam nga nga nekkon ci ben liguey wa nday da nga nekkon studio di defar single single bi ndax pare na am deet fu ngeen ci tollu man na xam lepp cheikh gay mo don def single rek ñu don ko jappelé waaw single bi xamna ni dinañ ko indi fi inshallah inshallah ndax amuñu luddul télé future media di sétu askan wi ndaysan néna len fuñ ma yabal ma bañ ndax téfé fuñ ma yabal ma bañ rek ndax téfé ndaysan ba lu ci gobe gar ko waaw parce que ragal fété day xagne wërseuk yusu ndour moy guy gu daggi deug la xam nga téfé lan la rawé gañi ni Amérique rawé Guinée Bissau non la téléfem lé rawé yenen télé yi déggu len lolu way lolu ëpp waaw ni Amérique rawé Guinée Bissau non la téléfem rawé yenen télé yi ah déggu ma nga né moy 4-4 ci kaw tali ku ko dakh daw mu gën la gaw 4-4 ci kaw tali téléfem moy waxatal 4-4 ci kaw tali ko dakh daw mu gën la gaw 4-4 ci kaw tali non lolou forna ndey gay non ndey gay lolou forna
wa Boubacar Diallo dañuy man damay balu sénégalais yépp ak di balu ñëpp ak bal nañ la man mom buma kenn bal ndax ak ki ameluma kenn ameluma ak man ma leen amel ak damay balu ñëpp surtout wa Fidjmic wa Guédia Way wa Pikine wa Parcel wa Njambour wa Khodaba ñëpp di ziar ñëpp di gëreum nak sama xarit di ko nuyu di ko ziar muy Ibou Touré deugala domou ndey kempes sama xarit bobu di nuyu sama papa docteur cheikh kanté di nuyu cheikh amar di nuyu kolé fay di nuyu sama gaay yépp ñom fajj dañ nasi yeen ñepp xam ngeen luma leni may mag deureum nañ dem fé parce que artiste dañu bari ci ginnaw kay viens viens ndey mba jam kay rek ndey mba jam non ya aucun problème acha aucun problème acha kon demal gaaw xam ngeen lan la bëgg ngeen def waw yeen ñepp dem ben ni taccu leen mu xol ah micro baangi dox et yeen ñep da ngeen def ni du ngeen def ni ku ci amul jëkkeer do am jëkkeer de ni ci amul jabar du ñu am jabar et ku leen di bégal et ku leen di bégal et fu ngeen ko def yeen ku leen di bégal bu leen de ndey gay dedet yeen ku leen di bégal ngeen na TFM fu ngeen ko def xana fi et yeen ku leen di bégal et ku leen di bégal et fu ngeen ko def xana fi deureum deureum don na ñaari junni deureum don na ñetti junni deureum don na ñaari junni deureum señ senga contane na nday ko la ñawal yow man kima ñawal Diouf ñoko bay Khadim Diouf mbokum nday Anta Diouf ndaysan mbokum ndayum amilo moma genn fi ñata gaña ma jox li rafetna ah wa amerique nak ñom ñoo genn ci fu mam soxna lo baxna baxna yaayu mam jaara ma ngi nuyu wa amerique gep jerejeuf merci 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 beaucoup deureum merci beaucoup ñoo ngi len di geureum bu baakha bax di len sante ñoo ñoy équipe Dakar na dor pa gisuma Esther gisuma ñi ci dess man nuyo ak Maretu Sissoko lata may indi ki nga xamni mom modi Wali Balago Sek lata may indi ki nga xamni mom modi Des Major lata may indi Maretu ma ngi lay nuyu bu baax lata may indi ki nga xamni mom modi Des Major lata may indi yeneeni artiste yo xamni ñi ngi ci ginnaw lata may indi Papa Ndiaye Chopet Maretu no def ma ngi lay Facebook su may ba yaa ci jam di la ziar Maretu na manala Maretu leer nga de yaa ngi ci dara de est ce que du écran bi non du écran bi de Maretu leer nga gay du écran bi dede écran bi la gis nga collier bi de sa collier baxna de sa verte baxna sa dañu bax rek xalé dañu bax waye liñu sañ ci tay kenn sañ ci ko machallah waye blanc bi yowit machallah Maretu Balmakh balna la amelo kenn ak Diallo ma bayila nga balu telespectateur yi dañuy balu askan bi di balu xarit yi ak soppe yi ak mbokk yi ak kep ku ñuy deglu fo muunta nek partout dans le monde di len ñaanal atu jamm koor bi liñ lepp luñ ci def muy ngeenel yal nañ ko bokk ak mbollem julit di ci ñaanal ñepp di ci ñaan jam ak salam rew yi nga xamne tay ji ñu ngi ci ay tolof tolof rew yi nga xamne am nañu ay xat xat yalla defal fa sawan bawan ci jam ak salam yalla may ñu nawet bu barkel limay def nak tay ji mbalaxu bambara la mbalaxu bambara waaw ndax xam ngeen mbalaxu bambara mbalaxu bambara dina compliqué de dina metti lol mbalaxu bambara na compliqué de wa diko jox sabel simanti waaw sabel madame simanti koku defena amna lo bok ak mom waaw koku sama cousine direct la amul wiri mu ngi non diko jox madame tamaro seydi diallo madame diallo tamaro seydi waaw lolou amna ak ñom jor jaay xam nga gaay yu baxé maître jor kourani jara deug la kourani jara wa diko jox madame marega machallah madame marega koku di mané def ci man maretu nema demal seti bux ndax xam nañ su ko togax mom il faut nga am no def am no def waaw gisso lolu xarit yu bax yi deug la waaw vraiment di nuyu nak njitu keur gi di Youssou ndafet na diko ñaanal lepp lu mu mun ren yalla na mun lu ko raw dewen mok ak ay rakam ak equipe TFM yeb ku lim djum mais est ce que Youssou mo jappale gaay kon nañ ko ñaanal mu dem bu démé rek ñu dem deug la merci andon nga ak TFM ci anniversaire bu mak fofu ci théâtre national Daniel Sorano ñom la ci ndokale bu baax baax bu baax deug la kenn du yeen ño bok lepp gaay dan nañ jot ci anniversaire bi mais ren benen dimension bu mu am TFM moko jox kon dama len ci ñaanal yal nañ ci yalla baye ak TFM ci kaw ci kanam amin mbalaxu bambara waaw ñu dem nga ngi xani bokku dama koy may kep kuy bambara non dama koy may Cisco may Kondoye may ko Khadi Gueye
acca ñu dem ci mbalaxu bambara bi bu baax demal ba feulé lampe yay léré kon bok ñu dem maré tout ci sa xoo alors di ngeen dégg dégg di wajal nak ki nga xamni mamadi pap ibrahim samedi bi di ñew ma nga jëm villa cristal inshallah c'est maintenant waaw gaay ñu dem waaw Boubacar yombul won de deug la man neena sénégalais damay jang woyu mbalax ndax yeen ndax man damay lak bambara di lak saraxulé
té mënuma woy ci olof waye bégal len taxna ma jël li nga xamné moy woy bambara défal len ko ci olof contane ngeen kon machallah Boubacar wa di nuyu sama dom ju bax di Ndey Yassine moma kubal rek néna na ñew taxaw sawet ma Ndey Yassine mom lu mu def mom wa Ndey Yassine moma daggal li rek Ndey Yassine mom fu mu né Ndey Yassine mi ngi parcel Ndey Yassine gañ na la gañ na ma dé mais def nga ab bijou yu bax dé wa gisso li 3 or blanc ah 3 or waaw ci guer yu bax yi han guer yu bax yi rek marétou contane ana Sabel Simanti wa Sabel xam nga koku sama guer gogou daaw moma jox né ma demal fess nga ziaré ji cheikh té man dama gëm cheikh ndeysane kon machallah motax ma délo ko ndugal def rek yefu ci deug la ñu xamne mbalaxu bambara mo xew rafet na ko yalla nañu éggalé suñu sax merci beaucoup mam ben gan bo xamni tamit gan bu spécial mom tamit bu wara ñew ñun ñep ñu andando mu wara ñew mom tamit fi nga xamni momodi ci suñu plateau spécial corité bi nga xamni spécial corité la mu nek gan go xamni bu spécial momit bok ci suñu invité tay ji ci goudie dama koy jël rek tek ko ci plateau bi parce que gan gi ci bopam dafa am évolution bo xamni war nako évoluer légui légui wala bok am teug bo xamni war na dem teggi ko légui légui gis ngeen na fi nu mu agité lan mo waral fi yeb agité di ngeen ko gis légui légui bok ci suñu invité yena dégg public bi nonu kon nak ñoko déggando mi ngi yexi légui légui inshallah légui légui ngeen gis ko mesdames messieurs le temps de remercier tous les artistes qui sont en train de passer et nous avons au moins une vingtaine d'artistes qui sont encore en coulisses vous regardez le Dakar ne dort pas spécial corité en direct sur la route des Almadies ce Dakar ne dort pas est exceptionnel ce Dakar ne dort pas est un Dakar ne dort pas spécialement dédié à l'ensemble de la jeunesse sénégalaise à l'ensemble de nos invités yi nga xamni ñom ñoy suñu invité tay ji képp ko xamni jamono yi yaag ni sétan ci aduna bi Dakar ne dort pas bi sa Dakar ne dort pas le Dakar ne dort pas daw bañu défé sondage yi dafa génn P génn ci première émission de télévision en terme de li nga xamni mom modi manam d'audience télévision nek émission bo xamni bu spécial Sénégal bëggal ko sen bop tay nak ñu daal di ñëw def ci en direct fi nga xamni mom modi sur la route des Almadies am yeneeni gan yo xamni ñi ngi ñew gis ngeen legi legi gan yi nga xamni jot nañ fi jaar yep wara teggi wat ñu def ko ñom dañuy ñew passer sur le plateau ba nopi sago dem en boîte de nuit kon nak mbokk yek xarit ci téléspectateurs yi bayiko mu yeksi legi legi koku moy Wali Balago Sek copain Kani Wali Balago Sek ba fi taxawal ni ma wax ak yow tonton mak demal tonton mak demal
L'amitié de venir merci. Partager avec nous notre soirée spéciale Korité de Fawara Dem Tegui Penchimi. Mais comme Mounouma Banyal Dara, Mawoko Mouissama Harit, Mawoko Neko Wali, Bailinga Diap, Niawel Balangay Dem Penchimi, mais Tatulen Kobayko Moudem Penchimi, Tatulen Kobayko Moudem Penchimi. Magno, dis-moi, Magno. Wow, Magi, Grenier Poubakar, Dilassiare, Sopéi, Delanwarni, vraiment, je suis content. Content d'être là, Grenier TFM Yep, Koulim Djoum. Dafa nak personnel ci sama mak mbissane mang koy nuyu vraiment di nuyu vraiment biran et toute la famille mang nuyu ñep di nuyu suñu sister bi di ko ko wax des major di ko wax deweneti lox deweneti yow di balu ñep ak rek hein di sante yalla bu baax fofu rek lañ ko yemalé ñu ngi sante bu baax mang nuyu sama papa de passage di ko wax fi mu nek yalla nako gënal fi di jëf ñu leen lolu bu baaxa baax kaba ma ngi ñew legi pench mi merci beaucoup des major salam alaykoum maaleykum salaam bobu way yeen gis ngeen xale bu jigen bi taccu len ko ma xol way taccu len ko ma xol des no def may fi bobu des am nga classe de damay def ni yow rek xam nga jakarlo ak yow rek fokk ma def ni est ce que des ni ngay julle wa ni lay julle nak ah des am nga classe ya xow xew mi li yow lay def yaay sama doom baay nga balu senegal ax waaw avant tout di len nuyu DJ bobu di nuyu senegalais ñuy setane yeb di nuyu public bi fi nek di wax merci à TFM ñun artiste yi amuñu fay TFM parce que lu day ni julli ak qualité numu reyé ci sénégalais ak numu reyé ci julli julliti mais ñu may ñu opportunité tay ñu tok fi balu sénégalais yeb balu suñu fans ñun amuñu sen fay ouais opportunité bi ñun dañ koy rafetlu deug la dess yaangi ci liggéey dégg nañu né yaangi ci liggéey bu mag bo xamné ci nga nek ni fo ci tollu waaw ma ngi enregistrer sama album ci la nek ni ma ngi liggéey ak Walian Production moy sama label di ci liggéey en collaboration avec Yunkung Kung bu fu malade ñoy sama ñom lay liggéey en collaboration ak Taf Sound bi nek Baltimore aux États-Unis ñom lay liggéey kañ lañu mëna xaar album bi waaw yagatul an ma ngi wax d'ici peu xam rek bo nekk ci ay loxo nek produit il faut nga xaar ba ñom ñu tek la ci marché bi ci loolu lañ nek gene na récemment ben single bu tuddu gëm sa bop ci loolu la nek di promouvoir ni mais bientôt album bi dina gene mais nek jigen gëm sa bop c'est pas évident d'être comme ça sur la scène musicale waaw gëm sa bop xam nga dafa nek ben single bo xamne des major daf ko choisir parce que man je me dis tout le temps que doomu adama ci lepp lo mën ci nek dang ko wara gëm que ça soit dans la musique que ça soit dans l'animation que ça soit ci lepp lo nek ci aduna liguey bu mu nek bu nek y a pas de saut métier man je dis tout le temps que saut métier amul nit ku nek ci lepp lo ne nang ko gëm bu suba yalla dina fay té comme on dit c'est le travail paye le travail est au bout de l'effort mom lay inviter à tous les jeunes ñu gëm lolu xamné aduna gëm sa bop rek am solo
Dess, lan ngay may public bi ñuy sétane? Waaw, en fait dama leen di ñëw may tout de suite gëm sa bopp. Gëm sa bopp. Avant tout DJ Boobs, may ma ma balu ak sénégalais yëpp. Ndeysaan. Di balu ak samay fans yëpp yi may sétane, yi may encourager tout le temps, di balu ak mouvement hip hop bi, di balu ak sénégalais yëpp, di nuyu wa Ziguinchor Show fi ma dëkk, moy sama région natale. Di leen nuyu, di leen shout out, di leen bégé, di nuyu grand yo fi ma dëkk. Dëgg la. Waaw. Dëgg la. Dess, ku la ñawal li? Nice. En fait, Amikan, Amikan mo génn ci tissu bi, mom ma jox tissu bu nice bi, xam rek mom mom defal lu nice li. Babita Sacré Cœur moma ñawal. Di leen jaajeufal ci ñaw bi. Di nuyu sama mag bu baax nak, Dado Madame Seck. Moy soxnaay Ousmane Seck, jabar Ousmane Seck la. Dado. Dado sama mag bu baax la lu ne la may defal vraiment kok awma fayam jabar Ousmane Seck la mang koy big up dika shout out sama wa keur sama famille tout le monde ak wa TFM aussi awma sen fay ño bokk lepp wa TFM mang len di balu ak chéri kuchanga kucha da la nop chéri kuchanga kucha ki rek la nop tacc len lolu kucha ki rek la nop lolu forna kucha suñu xarit la kucha des promouvoir artistes yepp en surtout jeune artiste man en tant que rappeuse dama koy remercier vraiment di jaaj diko jaajeufal dika balu ak momi diko ñaanal xewal bu bare bari diko ñaanal sénégalais yépp amin amin ñaan yalla jamm sax ci sénégal amin ouais allez-y justement de l'autre côté pour nous faire plaisir et faire plaisir aux téléspectateurs de son vrai nom Dess Major artiste de renom artiste exceptionnel jeune artiste qu'on a connu dans le mouvement hip-hop et que nous avons découvert ensemble dans le mouvement hip-hop apprécier encore ses notes de musique gëm sa bop ku nekk ci yeen da nga wara gëm sa bop Dess Major musicalement votre notre spécial corité en direct sur la route des Almadi. DJ son loxay yeb ci kawma gis ana nagn noy bege hip hop gal sen fi loxay ci kawma gis loxay ci kawma gis nek luñ la may amna fu mu yem li ci dess ya ko jox ndax nga meuna dem ci se bi gëna neex moy bi ngay fay dem bo ci lëndam tay gis na light yoonu tekki sori wul mi ngi ci sa ñaq dang ci xare nit ci mat nopp rek bu tak samp na sama ndënd bobu yag na bas bu ne ma ngi lamp bare aduna contact sur contact yeek wacc ci play bat naan li kañ lay tax nak sa moy da nit ku nekk top sof da play def na nga gëm sa bop li ngay jaay mo lay jaay tax nga doon chef aduna gi ci fi jarul xani boy ci kay day fay ya kaddu doy ci kaw ma gis jarul xati kenn dama sa bop te fay la ci xir ma sa bop gëna graw japp nga ka ñu leubal xam sa bop mëna raw gëm sa bop gëna wootuma wéku ci kenn du ko du jigen wéku ko rek wéta li ko gore yag na ci kenn am yalla la ñak yalla la ñakal fa yeggu xexal ba yeggu yoon ndaw all la sa tekki tënk wu ci kenn takku ta tani ci toli ni doni bu boni ta toni fepp da tani lu way di jaccé nak ba la waré dégg wa gore ma ñak ñor ñu ki ñata waré fa nga do Merci de l'applaudir, elle est toute sexy de son merci vrai nom. Beaucoup. Dess Major, merci beaucoup. Diko gërëm bu baaxa baax diko sant mu ñëwoon balu ci ax ñëw ci plateau spécial corité en direct sur la route des Almadi.
minante ngak nday ndak nday ndaga ngi nonu des major ngi nonu minante ak mom vraiment sama fans la mi ngi na man fan sam la mais mom man may fan nday la ndaysane vraiment damay bëgg dañ may wax tout temps dama lay dañ may jaawal ak nday ndak non yo ya dak damay bëgg artiste di dajé nday ndak artiste la comme yow mannequin la à présentatrice telle le donc damay bëgg ngeen di dajé di xamanté di jappanté di safonté deug la chaque année ma fekk ko fi di ñaan yalla diko fi fekk ay at yu bare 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 ay deweni bare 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 ma ngi gis yaangi préparer lu nice ma ngi lay encourager di la wax loolu lañ doon xaat ci yow nga ag fofu te tay ag nga fa ci kaw ci kanam sister jaajeuf way merci des merci beaucoup beaucoup merci beaucoup ça a été un plaisir merci partager et bonne continuation day ndak ma ngi lay nuyu tatchu len man day ndak bu baakha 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 ma ngi leen di nuyu ñi nga xamanteni tay ñew tok seen kër niñ koy defé sa suné bu bakkar ndax xam nga ni li moy suñu habitude deug la TFM bu mu commencé ba tay chaque année dafa indi révolution té li nga xamanteni moy télévision ndax xam nga bu ñëk ba télévision waxuma sax daan ennuyé mais jamono day dox té ñun jeunesse bi dañoo soxla li nga xamanteni moy bouger TFM ñeu indi ko chaque année mu indi ay animateur yo xamantene machallah di jëm ci kaw ci kanam kon ñuy ñaanal képp ko xamantene yaangi fi suñu njit Youssouma Jigen ñukay ñaanal li nga xamantene mën nako yalla na yok ba ñepp xacc ci waye nak mënuma dalal nuyo bi te nuyuma ki nga xamantene nak sama papa la sama xarit la ñepp ma xam ak mom muy ndjagandoon ma ngi lay nuyu di la bigge bu baaxa baaxa baax Ndey Ndak da nga di présentatrice télé mais da nga jël benen tank bo xamni da nga am xew xew bu mag boy organiser boy wadjal xew xew bi di ben festival boy amal samedi bi di ñew waaw hein à partir de samedi bi di ñew à la place du souvenir lo ci djublu waaw bu wakar bala lolu xam nga man nak yag na ci art bi samay at bari wul nonu mais def na ci li nga xamantene moy presque 12 ans ma nekkon mannequin djugue fe def présentation télé nek présentatrice legui nak li nga xamantene moy artiste li ko war moy à un moment donné sénégalais yi nga xamantene ñoo la bëgg di xex ngir yow ñoo la gëm à un moment donné il faut que nga def ben break mën lañ délo luñu mom ci naka ñu bëré nga def social alors moi je me suis dit que li nga xamantene moma war moy jappalé les femmes transformatrice manam promouvoir les produits locaux parce que deuk da nga wara gëm sa terroir da nga wara gëm li nga xamantene moy deuk bi lolou lay produire ñun dañu wara consommer local ci habillement manam waxuñ sax ñepp di sol yéru olof tout temps parce que tamit di mélanger daf ci bax mais li nga xamantene moy suñu lek luñuy dundé ñun ñepp tay ñoko wara gëm japp ci ngir tamit suñu komkom rew mëna dox ay manam ceeb yi nga xamni mom lañ fi bayé waw yi bayé ci ñoom mi fagnon bi waw ñom dugub ñom maïs ak yenen yo xamantene fami kep ko xamantene bëgg nga ko gis na nga ñew le 24 inshallah moy aljuma dégustation bo xamantene amul fay ngir gaay mëna ñam ñu xamni tamit wa ngënte tubab lañu def bam baax nak lepp lo xamantene dal ñew lek place du souvenir vendredi samedi maintenant dimanche bi nak moy clôture bi dañuy def touti social xol ñi nga xamantene dal yitté won nañu ñu jappalé len ñu dem fa jappalé len deug la voilà légui fesmoka dafa nek ngir promouvoir la culture de par la mode et aussi de par la gastronomie c'est très important parce que xam nga ni tay Boubacar Diallo suma ñëwé sa kër li ngay ñëk def moy dalal ma jox ma ma nan jox ma ma lek kon ñun tamit sénégal bu ñuy wax deku teranga moy suñu lek fokk ñu gën ko jaay ay jus locaux de la lay ay jus locaux lool nak sax mo ñu ñor ndax bisab bi ak mang yek buuy bi fam yaang ci def lu am solo et c'est la première édition ñi ma ci gëna jappalé nak moy le groupe Futur Media wa GFM lepp lo xamanteni soxla nako sama télévision parce que dañ ma la tout le temps fo nek dama demander disponibilité télé bi ken ëppalé wu ma fi da nga demander disponibilité dama fi am mbaxana tiaya mu bëgg lepp la ci am deug la nika sénégalais di waxé mais dama jël pause ngir mëna ressourcé wu motax bima ñëwaaté na waxtaan ci ak ndjaga mu jappalé ma may ma doolé doolél ma ba nga xamanteni man yëkna sama bop té paré nañu may remercier walé madame Sarr parce que madame Sarr vraiment jappalé na ma bu baax Boubacar di remercier tamit ki nga xamanteni moy Pape Ndiaye ci Colobane Pape Ndiaye Fojeka diko mom danaka projet bi lu bari momako bindal di remercier sama wa keur ndax sumay genn di dem sama cousine la fay baye xewé ken du mom parce que Boubacar Diallo à un moment donné de la vie nga nek ci dara say mbokk jappalé la dafa neex ndax légui ken amatul jotu ken nga am say xarit Astumbay jogé ba Genève ñew ngir événement wa té ñep xam nañ billet d'avion dafa cher ki nga xamantani moy Abibatou Ndoy baye lepp Ndoy Malé Maram Ndoy sama xarit bo xamantani biñu amé 13 ans ba tay ñoy and Astou ça fait 15 ans ñuy and dafa neex ñu jappalé ma gëm ma kon di wax sénégalais nak sen dom
parce que ñom tamit ñoma yag jappalé sénégalais yi sumay def dara ñom dañuy gumba taxlu lu nek ñu dégg ko mais duñ ko japp dañ may gëna encourager ñaax ma té xam nga né culture dafa metti surtout nga nek jigen lu nek diñ ko dégg kon di wax nak man mala mëna wax ni da metti wa dafa metti mu ngok nak di remercier tamit Adiasi parce que dama bëri ay marraine xamna ga mënuma leen lim waye nak di leen jox dal rendez-vous inshallah le 24 à partir de 10h dina am salon gastronomie bo xamanteni dal ku ñew lek samedi nak day am défilé de mode comme man lolou nañ ma xamé mënuma def dara té défilé de mode du ci bok damay lancer walé sama première collection fasciné solal ñi nga xamanteni dal vraiment gëm nañ mode bi di woné tamit li nga xamanteni moy suñu expérience ci bir mode bi Boubacar Diallo ñoo ngi lay encourager bu baax amin ñoo ngi lay féliciter amin di ñaan yalla mu def ci ndam té xam nañ ni day am ndam amin Fesmoka du 24 au 26 inshallah à la place du souvenir promouvoir les produits locaux promouvoir la mode par le biais des produits locaux alors promouvoir aussi tout ce qui se fait au Sénégal nous sommes de tout cœur avec vous le merci. Groupe Futur Média est derrière vous moi merci Boubacar merci à tous les sponsors qui ont cru en moi di jaje fal nak sama ay xarit ndax TFM dama fi beuri ay xarit Ahmed cameraman mi ma jakarlo mom ken du mom sonal nako ñewna heure bu ne gejj bu fort Hamza sama nit la ñepp ko xam tamate bu fort te gejj gu fort nak bu nekul ci te bu jëndul ni Mbissane mom moy lan ci Mbissane sama mak la parce que mom samay premier image moy ñambi ñambi bu ñox wa ñambi dafa am solo nak xam nga ni ñambi gaay dañ ko bëgg ndax da ngay douf deug la Boubacar Diallo ku yoy ku ñe lañ la defal supu ñambi di nga am solo supu ñambi wa taccu len ma nday ndag bu baakha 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 merci beaucoup diko remercier jappal ñep ñom Khadija ñom madame Ndiaye ñom madame Gissé vraiment ma ngi remercier ñep ku lim djoum Boubacar Diallo rendez-vous Fesmoka heure bi inshallah dinañ def collection du touch le samedi dara du ko fay merci beaucoup merci. Je serai à tes côtés inshallah ndey daka et tes passages et tout de suite de son vrai nom suñu xarit bobu nga xamni mom modi seka ma len di ñaan ñu tacc ko joge ci banlieue bi bu baax baax tacc lolu acha na neex go Seka koku nga xamni mi ngi joge ci banlieue bi ma bëgg nak koku nga xamni moy way Mame Abdulaziz Dabakh di way keur Talibé Cheikh yi ma bëgg ñu taccul mako bu baaxa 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 baax waaw Seka gis nañu fan yi da nga genn Talibé Cheikh bu baaxa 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 baax waaw moy morceau bi ma way sama serigne Babacar Sy ana Talibé Cheikh yi taccu len sen loxo ñu xol waaw waaw dama gis nga indi lugu mbaxane Talibé Cheikh wow. Indi manam doxinu Talibé Cheikh ak waxinu Talibé Cheikh di dox ndank di wax ndank di japp bay set wa xam nga lo doon lu ne rek dang ko wara nuru deug la wa lolou mo tax waaw loi banlieue bi niñu gisé lolou waaw niñ ko gis ma ngi profito di nuyo kep kuy doomu tiaro yi ndaysan kep kuy doomu banlieue bi parce que ñun amuñu ludul tiaro yi ma ngi nuyu ñep di balu ak ñep parce que gox bo fa dekké amel nga len ak comme war nañ la amel ak ma ngi djeglu ñep di bal man kep ko xamne amel na ma ak kep ko xamne téléspectateur TFM ga c'est an len son excellence l'ambassadeur de la télévision Futur Média en banlieue de son vrai nom Seka musique c'est parti aïe serigne mansour ci malik amé assez aussi malik boy mi sey sa bay nare ma ko mi wayal mer mi ket galewul da mu dan mo di kan ki ñu la xon bi bal yi naan rutu tut mo di kan ke ca barzakh tay wax ak ñi fi ne mo di kan bayu seigne man sor bayu seigne Modigan, bari xam xam, bari may may, bari sen sen ci di la jé. Ah, wow, wow, wow. Yeugul Modigan, ba ba ba. Bari mi kër te galewul, tamu daan Modigan, ba ba ba. Ki ñu la xon
ngi asuka la fatu kon ku ci sagam ku ci sagam ku ci sagam ci Babacar ku ci sagam wates ku ci sagam walu go ku ci sagam wa kawla ku ci sagam ku ci sagam ci Babacar ku ci sagam ñu dembalé duma sagam ci mami Asimou Seyd Mansour duma sagam ci mami Jamil Mou Seyd Mansour taccu len ma seka bu baakha baakha baakh jadjeuf bu bakkar yexil ci suñu wet ñuy am bekté bu baakha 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 baakh wa damay bëgg artiste yi di dajé fi kay ni waaw damay bëgg artiste yi di dajé fi di bokk nday di bokk bay di nuyo di safonté lolu lay bëgg ci plateau corité bi waaw DJ Boub su yow ñepp amal nañ la ngeureum parce que wax dëgg yalla da ngay nit ko xamné mëno né fenen fudul fi parce que yeen ñepp ngeen yamalé yow artiste yep ñoy yam ci yow amo ci xajj ak sen may profito nak di nuyu kep ko xamne yaangi ci diaspora bi rawetena wa États-Unis ndax émission Dakar na dor pa presque ñom ñoko mom ndax heure bi day fekk ñu wacc liggéey wara noppalu di sétane wa Atlanta Yassine Dial sen Mam Sekhnolo Papis Biran Isaf sen ma ngi nuyu ñep bayuma kenn fekk na la fa de waaw fekk na ma fa mais gis na ni Dakar na dor pa mom dañ koy koj de parce que xam nga émission bi numu bindo la dalen di jox la xew tiaroy jox len la xew geejeway waaw parce que dama fa gis ku deuk tiaroy Dakar na dor pa dem sabar bu xew bu am tiaroy bu gisat mbeddi gis ray bi xelam dadi dalot parce que demone na sax ba nam deuk bi ba wara ñibi ci wat ta amagul ay keuyit mais taxone na mu togaat ndax gisat na di goxam ndaysan wa Dakar na dor pa rek la lolu forna c'est ca ma ngi am mbecte bu bax fo tollu ci album bi ngay wadjal wa album bi nak beggon nañ sax mu genn ci corité gi mais yalla dogaluko inshallah amna yakar trop ci ni dina genn jamono yi mais bu Boubacar Diallo goudi awo yi TFM daf ko enregistrer ba bari genné goko lutax non dinañ ko genné ñi ngi ci montage bi dinañ ko genné ayta Elimane Lam mi ngi lay nuyu sama xarit néna Chéri Mati Ndiaye waaw néna nuyul ma séka sama xarit la waaw koku sama xarit la sama lepp la Mati Ndiaye soxnam yaayu bébé cheikh day def lu nekk ci man deug la di yobante xaliss nit ñi ci man may ñaanal Elimane Lam lim bëgg ci réew mi moko xam ak ñi mi jappalé lim bëgg lepp yalla nako ko yalla defal di nuyu nak sama xarit parce que ku fatali la fal fo le ko dala yomb muy Modou Bousseley ken du mom l'homme de la banlieue content joxal ma koku micro bi koku moy ousain sama xarit nuyu na la ah Boubacar Diallo ma ngi lay nuyu di nuyu ku nek turam ak santam ndaysan mais nuyu len ousain na len ko fay nañ la wa namu na len de xam nga gën ku len di bégal ku len di bégal ko ngeen bëgg fu ngeen ko def way deggal li way Boubacar Diallo ma ngi sante ma sante yalla juroo sinal bi sante sama ñaay wajul waw di sante sama fans yi ñima bëgg ñi nga xamne na may titoro ñi nga xamne nay xex nam man nay xulo nak man ndaysan bëgg ma tay yalla tax ndaysan ma ngi len di len ñaanal di len wax namo na len wadde Ousmane Keita deug neexul deug neexul mais Ousmane mais damay deg gis gaay yep legui nan ko rom mu ne Ousmane te Ousmane yow gaay fi lañ la xamé wa fi lañ ma xamé kay han dama nan tay damay sante yalla buma ya ma ñuko jox micro ya ñëk am fit engagement jox ma micro ndax ñu bari ku ma invité dama Ousmane Keita da ngay wax toj toj Ousmane Keita da may dama wax toj toj waaw man ma ñëw jox la micro bi wa nga jox micro mais bima la joxé micro bi fi bobu amago cassette nga ñew fi lo fi def xana daanu daanu mom sama yef la ba nga ñew rek daanu wa ci sira dekk non mais wa paris ñi ngi lay lajat de wa paris ñong may raccé xam nga bama joggé paris dama nekkon ci ay liggéey waaw ci ay liggéey yuma don def waaw don na sama son bi da won genn sa
waan ndax nga temps yi njaga dafa amul temps xam naa affaire yi mooy loolu waaw pour may préparé ay son yu bees yoo xam ne fii laa ko war a enregistré fii si Djolof si njaga nduul di wax fan si nag Ousseyn Keita moo ngi préparé loo xam ne beneen style beneen façon. Mais à part bërëñ sa bërigo. Waaw. Bii nag ay lépp loo xalaat si àdduna mu ngi si biir. Ay lakk anglais ay lépp. Ay lakk anglais. Waaw. Dina am ay kaani ay poobar. Oui ma bokk kaani bu ko jàllo kaani. Bu ma jaawalee kaani ba carotte ba. Ousseyn de dañu dem pari ñuy añ mu jaawale kaani bi ak carotte bi. Defee ne carotte bi lay lekk jël kaani gi lump ko. Ousseyn. Kaay ñu dem ba fële. Anta mi ngi lay nuyu chéri raxu. Ah kooku sama jigéen la sama géej. Déedéet kay doucement. Ah kooku sama jigéen la sama géej. Waaw waaw tàcc leen Ousseyn bu baax a baax a baax a baax. Ousseyn sama xarit bi fii ngay taxaw bul sori nag bul bougé lu bëri balaa nga fi daanooti tàcc leen ma ko bu baax a baax a baax. Ay tonton Mac à vous de jouer Ousseyn Keita c' est maintenant. Out.
Tachulène, bu baakha baakh Ousain kay fi tachulène Ousain bu baakha baakha baakh Ousain mais Ousain yere bi gudduna la ci souf eh li moy fereraw fereraw Boubacar Diallo ma gene sama model waw Sénégal ñepp rek xëccio ah ki nan ma mamu fereraw ah da fereraw ah moy picci buy naaw ah da nan feur mais Boubacar Diallo Ousain fereraw comme picci buy naaw ku nek nga xëccio ah wax yaalla dafa dogal Boubacar Diallo waw man Ousain Keita waw dama jappé sama bop waw Youssou Ndour waw waaw da ngay jappé sa bop ni Youssou Ndour wa nax at da ngay reuy beut waaw bo bëggé dem tacc leen loolu bu baaxa baax da wax di wax Boubacar Diallo waaw a di gërëm ki nga xam dafa gën ci man muy sama yaay kuma jappalé ndaysan sama yaay fall bi nga xamné nekkam ban jappalé ma ndaysan bëgg dara metti ma a tafa doom nday bima andal waaw ndaysan mu jappalé ma bok sama staff deug la di gërëm tam Diogo Ndour bay do sama ki dama ko waxo nako Diogo Ndour ndaysan mu dafa ma lepp fayal ma studio fayal ma clip ndaysan di wax wa Sénégal nat ngeen préparé album baangi ñew waaw nax Ousain Keita ku ñu bëggu duma sa ag nax ay style lo xamne kene musta am waaw ay reggaeton ay opéra ay dugi ay lu ne waaw Ousain Keita taxal Ousain Tafsir Abdourahmane Gueye lu mu wax ci yow mo dama fa ndaysan dama non Tafsir Abdourahmane Gueye lu mu wax ci yow deg na ko wa dama bëgg nax ben instant ñun ñi Ousain Keita ki lu la yak am po xam taw yak ma lu ma ni xeme dafa wax fin bi dana Ousain Keita ku ko iñane moy lo da xama tam olof ndial li fama sante yalla nax mais legay meun nga ko topando topando lu mu don wax meuna bayang so bayu go xoma la meun fama sax wante sante yalla xama tam sante yalla waw ah di nuy sama xarit ki nga xamne Boubacar Diallo dama ba ma ñew meuna Ousain Keita yone ma xass beuri awa saw koku bu mu sil alni saw moy bayam ndaysan ci dal sa ko mo lu tudu sa hein ki mom Aline Sow lum tuddu ki mom CS eh mo Aline Sow ko mom Aline Sow waaw ci dé CS ma xass beuri waaw ndaysan nga ñak ñaan yo tam baax Boubacar Diallo wat nat dafa am lu dess wa Sénégal ñepp néna Ousain Keita amna auto eh gisuma auto eh wal sék joxagul auto bi wuy ma wal sék jox ma auto dé eh taxawal fi wal sék joxagul auto bi bak yénté wa Sénégal wuy ma nga may déglu lolu kay may ñew légui dem penc mi rek la jiko wuy ma wal sék orchestre mi jox na len auto te joxul auto mu wax mako ci kaw scène ba ci Paris Paris wax ko lepp yow may dem topato jiko de da dang ko non may ran ci bay nako ran ci la na ran may kenn benn gaay bu nek souhait mo non jox ran ci bay nako ran wa numa na auto ñu bay nañ ko wa Sénégal kuma yeen auto nga may ma wuy ma awma auto maître jorgagne mo la wara jox auto mais wal sék mom tay lamay deg wal sék jox ma fasta bama jox auto ah ya taxawal wuy ma dama bëgg nga defal ma opéra bala ngay dem opéra opéra bu bëgg té ma ka ñëwon non non defal ma opéra bala ngay dem opéra dang koy may Iliman Lam néna nga defal ko opéra Iliman la non néna nga defal ko opéra Sénégal mo ñu bëgg na bon Boubacar Diallo wuy ma waaw ah ki ma ñëwal fang ma wax ko ku la ñëwal mu Ibra Gueye Ousain Keita so mama ñëwal Ibra Gueye dama ñew Amity Dia ñewal ma daba ñewal ma xam dama la son ñew yeb ma xamne bi moy teul bi nax bi moy fele rew di wax nat Youss ñu tek ma may auto Boubacar Diallo Youss ñu ma may auto bo Youss Ndour dalay may auto wala ñu jagandu jox ma auto non dañ lay jox auto
parce que nak mëno nek artiste di dox ni di dugg ci clando yi di ñew fi lolu dama koy topato wali sek moma ko xol te sen ba pari dama son ci poussel ma tok bi poussel ma tok bi da dama son bi wand sante ya xawta ma sante yalla nax xawta ma sante yalla damay content bu ko jallo nax ousé kayta wuy ma fu lu kenn wuyul waw deug la mba sante ya xawma sante yalla na xalé nan ma bëgg da xalé momine la deug la mag ni nan ma bëgg amna ño xamne bu méné bu dé ousé kay sen stress day dañ mais wa ko koy dagaté ay ko koy choroté joglu len taxaw kuy xalé beus kuy xalé succès wa senegal merci beaucoup cousin ok Boubacar Diallo ma ngi ñew légui ñu dajé casino Boubacar Diallo sama ndowénal waaw taxawul fele ma ñew rek waaw bu deug neex jeexna ma ngi ñew abou fafa ma ngi len di nuyu abou ma ngi lay ziar wa delu ziar mais mëso fek cousin sur scène de non ousain machallah gaay yi dama bëgg ngeen tatchul waat ousain bu baax way waaw waaw ousain ndanan la ndax ndanan la machallah kuy retane lo nit ñi ñuy xappé di contane deug la rek ndanan nga deug la kon ousain fim ko japp fofu la ana wa gambia waaw wa gambia Boubacar gannaaw buñu sante yalla julli ci yonen bi sante suñu ñaari wajur dama lay ñëk balu ax Boubacar balu yalla nañ yalla di balu képp ko xamné yaangi tew fi wa sénégal wa gambie fuk way mëna tollu ci aduna bi yépp ñu ngi lay balu ax di la sargal ndax dañ joggé ci wër bo xamné wër bu am solo la yalla may ñu ci sans ku ci nekk ci li nga nekkon nga dello ci wat sa xel kon lepp luñ ci ñaan rek ci katani suñu borom yalla na yalla nangu ñaan yalla def jamm amin amin ci sénégal ak gambie amin way Abou Fafa bobu ba tay yene ngi liggey nek ci liggey bi mais tay da ngeen ñew rek ziar ci ñu ndax te da ngeen am ci naxar bo xamni ci ngeen nek deug la wa Boubacar kon yow li nga wax rek li ñu taxa ñew Abou ak Fafa suñu mam adjaratu ndey ngom bambi lor dem ba ko do paru ten sa ngone parmi ci lambay sama xarit bobu mo nelaw lolu mo tax ñu déplacer wu joggé Gambie ñew fi mais dañu joggé ci wër bo xamné war nañu taxaw balu aduna bi yépp ak ndax ci liñu joggé di ñaanal suñu mam ci barké wër wu ñu joggé yalla nako yalla xaré ci aljana ye gëna ko wé Boubacar lolu moy won suñu tank ndax tay duñu def dara mais dañu ñew pour balu wante ak ak sénégalais gambien yi fu way mëna tollu di bégué Abou ak Fafa ak fansi di len ñaanal TFM amin amin ndax machallah liggéey bi rafet na di nuyu Youssouma Djigen di ko ñaanal yalla na affaire bi yokku ci kaw ci kanam Boubacar Fafa ma ngi lay nuyu Boubacar ma ngi lay fay Fafa gëj na la gis dag ma bayyi de no yalla téré ma bayyi la dag ma bayyi de du ni de no duma la bayyi han yaangi ci jamm wa ma ngi ci jamm ma ngi len di wax sa gi len di galé ah jere jeuf way yalla na saraxam yag ci sen loxo amin amin tay ngeen ñew ziar ci wa sénégal jugé gambie ñew ci dejj bi ba nopi dal di fi descorité waaw xam nga né TFM mom kër ñepp la buñ fi ñëwé lu melni am info ñu jaar ba paré di balu ñëpp ax di ba ñëpp ax di ñaan yalla def jamm sénégal ak gambia ndax ñaari réew yu benn la kenn mënu ko xar ñaar waaw mais dégg naa ni gambia neexna pap diouf ñëw na fa mu toj bibiane ñëw na fa mu toj yéena ngi leen di dalal artiste sénégal yi bu baax ndax da ngeen am complicité ak ñom waaw sénégal ak gambia benn la comme limay wax rek machallah ñom pap diouf ku fa ñëw tak fa def bam baax ndax gambia mom do lo bëgg gan ndax artiste sénégal bu ñuy ñëw ñeppay préparer pour génn xam nga ni loolu rek wane na ne sénégal ak gambie benn la dëgg la waaw diggante bi ratax na artistiquement ratax na machallah ci walu spectacle ratax na machallah maa ngi leen di gërëm bu baax kontaan nañ trop pour jàkkaarloo waat ak yow ñoo ko bokk waaw di ñaan jàmm sénégal ak gambie bu baax a baax dinañ jàkkaarloo waat bu dax bi inshallah inshallah yow ñoo far ñoo far inshallah merci merci beaucoup jërëjëf Abou ak Fafa from Gambia thank you that's very kind I'm so happy to see you yes yes konté buma amone Boubacar wow ndax dafa am sama xarit bo xamné muy Modou Mbaye wow muy VIP couture muy xalé bo xamné dama gis li nga def ci Modou Karité muy lu rafet deug la muy ko xamné daf ñuy sancel ba mu rafet diñu ko yonné Gambie gañ na la ma bëgg nak Modou Tobaski mu ñëw dess na ci mom Modou Mbaye VIP couture gaay taccu len lolu way Modou Mbaye VIP couture ñong koy xaar nawo famara ci 542 49 69 542 49 69 bu ko defé mu ñew ci mode tabaski mbacké ñaan ma ngi lay nuyu bu baaxa baaxa baax di nuyu ñom Mamour Thiam Ahmed Diallo Maris Couture bima defal li ñom ñep ñi ngi leen di nuyu tayer yep suñu xarit lañu wa Midrich ñoo ñu samay seddo lañu ñoo ngi leen di nuyu ñom ñep di leen gërëm bu baaxa baax di leen sante wé ña anam mom wé té sama xarit bi wé wé la ko gañi wax tonto mak bu dé paré nga mu nuyu ko wé bala dara xew wé wé no def Seri mam jaranam la
mba yang ci jamm dewe netil bal mak bal na la yalla nañ yalla bolé bal amine ñu fekk ay ñu bari we da ngay langal ciabi waw ah lolu neex na contane na ci ah fi ku fi ne da ngay langal ciabi dede tfm ku fi ne da ngay langal ciabi waw fi langal ba mu neex mujuna neex te ko nak seyri jaar il faut nga langalat mujuna neex yalla nga langal ay ciabi yu bari amine ba nga koy ñaanal genn xamut vie ñaar deug la yalla na la yalla jamal boubacar ñu bok luma genné nga japp ci ño bok lepp boba ñoguma tfm di fi def ben émission deug la lo meun ren yalla nga meun dewen lu ko op ño bok lepp tfm ci kaw ci kanam limay wax nan tfm télé bi fans yi min deug la daw dama ñew indi bongo yi ni la genné guma benen son mais ren nak fim toni ligéral wa la ñaan ni ma dewen ding fi ñew indi single wa wa legi nañ deglu single bi ñu xol demal ba fulé lu koy fay taccu len koku di vie ñaan bu baxa baxa bax lo rombu te xamulo kañ lay jex lamine samba dana ko deg mu nan na neex kon nak tonto mak na neex bu dara yomb ma vie ñaan bu baaxa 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 baax vie ma ngi contane di la féliciter
te di la encourager bu baax kay ni di la féliciter te di la encourager bu baax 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 ana sa doomu nday sa jigen Amina Poté Amina Poté est ce que ñeuw fi ci ngone depuis barki dem dal biñu enregistrer gargot bi la ko je gis deug la waye yalla nako yalla defal jam amin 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 yalla na len yalla defal jam amin amin booba limay wax dama koy waxat deug la chaque année ma ñew fi deug la te nekul lima nek ci télé bétax nga bëgg ma di ma jappalé dama koy wax chaque jour tay buñu démé ba xam fi ña bongo deug la aduna bi yeb di ma sétane yow am nga lo def sama carrière yalla na la yalla jammal ñu féké wat ko ndëgëni déwen bu kenn manka ci barki seigne Dia Mohamed jërëjëf merci beaucoup vieux merci you doy na mëna la way bop su mala raw mais you li nga bassin ëpp na man yow lay roy yu kula ñawal li yow lay roy yu kula ñawal li dama ñu échanger hein dama ñu échanger mais you don nga you de wa gis nga you nuru nga you de ah c'est la vie hein aduna mom def nga ni mom aduna mom ni lay def ah lolou deug aduna mom da ngay bëgg sa bop di défar bu mu baax je pense que hein hein ah oui deug la sinon bal max yalla ñu yalla bolé bal may ñu féké dewen du balu ñep ak sénégalais yep ak sénégalais yi donc ma ngi leen ñu delo ñukkel namon na len fans yi donc nak tay dama ñew TFM bubse di profito di remercier ñi nga xamné ñoo mëne defo jamm ñoo ma jappalé ci anniversaire bi passé le 5 juin bi passé manam lu mëni wa TFM Satrick Vitale Sobowa madame ba aéroport Pape Diop boko gis gis Malik Gakou vraiment ma ngi leen remercier bu baax baax chaque année may jappalé ak Jabel Oumu informatique deug la jërëjëf kon jogal ñu may ko ñom ñep nga am lo xamné dang koy def ko mënu ñoo am ci mom fu mu nek ni mané dal di andandok yu do yu demal ba feul Touba yi way demal ba feulé yu ay ci kon ñu dem alors tonton mak boudé paré nga c'est en direct sur la route des Almadi Youssou Ndour numéro 2 ou yu 2 c'est maintenant go yes sir dire nga fi Serigne Touba Touba ya xé ba ya fani ko tambe unni ko ma unni ko yane won do tek soboro te do to soboro de waxti gini gat so dir waxti wi di nga toñ soboro ci bu ci ni su di gan di nga ñu toñ tambe sa ni gën di ci tu ba pa ya ñu gën mi ta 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 Thank you.
Qui était de passage sur le plateau, merci beaucoup. Le temps de lui dire encore merci du fond du cœur, merci d'être passé. Merci nous vous remercions vivement et nous avons le temps de remercier tous les artistes qui sont passés sur le plateau spécial Corité. Ça nous a énormément fait plaisir de vous servir. Depuis 22h30, nous étions en direct sur la route des Almadies. Salut à toutes et à tous, la fête de la Corité a été très belle. Ciao et à très vite et bonne soirée. Et cette fois, on y va. Et cette fois on y va. Hamdoulilah Karunah.